képp koo xamante ni moment bi yaa ngi toog di jàkkaarloog ñun fas yéene seetaan suñu émission yaa xam nga fas yéene woote ci suñu émission pour laaj sa ay question wala sax nga joxe sa ay contribution comme ni ko oustaz defee noonu lañ koy defee di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ci hôpital yi aussi di leen ñaanal suñu borom fëgg seen bopp bañ delluwaat ci seen sago ndax kenn ku nekk tey bu sañoon di doxi ay sagoom waaye itam di ñaanal ñi nga xamante ni ñu ngi ci prisonniers yi suñu borom may leen ak kàttanal oyofal leen ko ba suñu borom génn leen foofu ba duñ defati lenn loo xamante ni daf leen fay delloowaat waaye di ñaanal képp koo xamante ni rek yaa ngi yor sa métier nekk ci di ci liggéey moment bi di la ñaanal suñu borom defal la ci jàmm waaye itam mu taw féexel ko lool oustaz ñu ñëw tey ci bala ñuy door dañuy ànd ak yow ci li nga xamante ni moo ñu gunge saa su nekk muy sunu produit yu am solo yi nga xamante ni du ma taay di ko wax benn yoon muy santé mooy priorité ci doomu aadama nit ñi dañoo war di faju moo tax produit yu mel nii ku ko yor waroo koy nëbb da nga ko war di fësal ci télé yi ku nekk di ko gis pour ñëpp mën cee jot waaye itam nga oyofal ko yombal ko comme ni ko sunu oustaz bi yombale ko askan wi waaye itam noppal ñëpp képp koo xamante soxla nga ko foo mën di nekk tey ji boo defee sa commande dañ la koy daal di indil ba fa nga nekk oustaz comme niñ ko defee woon démb bii muy astaafi nekk ndox te la fois passée dama gis nga indi fi sunguf ñoom ñaar lan mooy seen différence barakallah ñoom ñaar seen différence soriwuñ bii dafa nekk liquide bii nekk poudre dafa am si ñoo xam ne ñoom bu ñu faju duñ choix ñoom produit boo leen jox dañu jël am ñoo xam ne dañuy choix dañuy tànn waaw ñoom liquide moo leen di gënal ndox mi maanaam ak sunguf bi daal amul différence waaye wala la bee di faj la bii di faj ñoo bokk la ñuy faj waaye jël ndox mi naan dafa gën a yomb ngay jël sunguf si di mëq di tàngaan ndox di def ba tey jël bi moo gën a yomb daal kon mbokk yi ñoo ko déggandoo astaafi mu ngi nii lépp loo xamante ni sunguf bi da koy faj bii da koy faj ñoom ñaar ñoo yem xanaa tuuti rek benn secret bu ndaw rek bu ci am muy bu fekkee kii yaa ngi soppi mbir mi de waaw damay leer rek tuuti rek kii ndox mandiyam néew moom jël bi moo gën a arrangé ci jël sunguf bi jël ndox mi moo gën a arrangé ki nga xamante ni ndox mandiyam dafa néew jël bi moo gën ci moom muy jël sunguf bi maam luy différence bi xanaa fajul faj rek day faj mais ndox bi day yokk liquide bi bu fekkee benn nag moom bu fekkee sunguf bi la mën naa yokk sa kattan mais du yokk liquide bi bii nag mën na yokk kattan bi yokk liquide bi kon ñoo ko déggandoo mu ngi nii day faj li nga xamante ni mooy siti yaram buy xasan bët yoo xamante ni dañuy xasan aussi ak tànk yuy metti yaram buy tàng ballottement impuissance gaaw a yëg sa bopp manque d'appétit moom du ma taay di wax ci weeru koor gi moom xam naa ne du yomb a jël oustaz ñu daal di ñëw ci bii nii nga xamante ni dañ cee def huile de massage keroog démb huile de peau nga ni tey nga di huile de massage mais oustaz dafa mel ni huile yi ñoo niroo de macha allah huile yi niroo nañ waaye bokkuñ comme la ma la waxoon keroog ne la doomu aadama mën nañoo niroo waaye duñ bokk huile yi mën nañoo niroo mais bokkuñ lu ñuy faj am na ci yoo xam ne nag lu mel ne wàllu massage moo ko tax a jóg comme bii nii massage waaw maanaam bii booy massage da nga koy sotti rek di diw wala da nga koy sotti rek di diw amul leen lu muy àndal ay yeneen bagage yoo xam ne yéen a koy joxe seen bopp ñu boole ko moom déedéet moom amu ko moom bii da ngay sotti rek di diw te bii dafa am ñaari avantage mën na dox ci wàllu massage mën na sëqal karaw su fekkee day sëqal karaw da nga koy boole karité di ko diw ci sa bopp bi day yokk karaw daal day yokk karaw mooy léegi oustaz lii nii ñi nga xamante tey dañoo yor ay salon de massage tey buñ ci bëggoon lu bëree bëri est-ce que buñ ñëwee di nga leen ko mën a jaay incha allah luñ ci bëgg rek nan teel def commande ndax léeg-léeg day xaw a de manqué ci terrain bi comme nañ ko bëggee day xaw a manqué waaye luñ ci bëgg doonte ay tonnes la sax mën naa disponible incha allah oustaz nga def fii xel comme xéewal Seydina Ousmane bii di ndaanaan waaw ak raay sedd xawma raay sant waaw raay sant voilà léegi bii moom ay sant bii frotté la daal waaw frotté la day faj bépp fu yaram di métti da koy faj waaw fu yaram di métti même baax na si ñi soj maanaam fekkee da nga soj da nga koy diw sa bakkan ak say nopp est-ce que wóor na macha allah kon ñoo ko déggal efficace na lool oustaz bi bu bees la tamit de waaw loo ci bind nii bii moom secret des femmes moom du ma ci mën a wax loolu moom femmes yi rek ci mën a xam moom secret des femmes oustaz tojal ko gars yi man du ma ci sori moom bii macha allah waaw yaakaar naa boo gisee affiche bi nii rek xam ne lu am solo lay def ci nit ki bii soxna yi nga xam ne nii dañoo bëgg dundal secret nga wax de waaw secret est-ce que nañ ko wax ci rajo secret des femmes secret xam nga da nga gis jigéen joo xam ne day tuuti lool mais day xëy gis mu am beneen changement fekk ne am naan ci temps yam na xaalis de waaw fekk ne am na sama xel ñaaw na sama xel ñaawati na oustaz sama xel fekk am na benn secret bu moom ci suuf boo xam ne maanaam lii lu mu yokk bii day yokk see maanaam mooy ay ween day dundal ween maanaam kon man mii tey soo ci diwoon nii dinaa am kii man di sol ay body waaw wala déet waaye yow du si yëf moo tax jigéen ña ko moom xam nga ko yokk rek wax ko oustaz
yow bu ñu lay jox góor fula bi lañ lay jox. déedéet. waaw wala ay biceps comme noonu ko gars yi waxee bu ma solee body mu tànk waaye comme que day yokk kii kay. su ma diwee mu yokk wala. yow dañ lay liggéeyal beneen boo xam ne nii day yokk sa yaram. maanaam yaram bi léppay dundaat luy yokk yaram bokkul ak luy yokk ay parties comme yokk sein. sein lay yokk ak lanu sax. sein lay yokk ak fes. luy fes mooy gannaaw. boo waxee fes maanaam ñii la déglu wax peut-être am na ñoo xamul fes mais fes dama koy wax ci olof. waaw maanaam lan mooy fes. fes mooy gannaaw maanaam ay taat. gannaaw fii. taat. d'accord ay toogu waaw ay toogukaay. voilà kon voilà mbokk yi lii loo am solo la surtout yéen jigéen ñi nga xamante ni bu ngeen wan ginnaaw mu rus. fexe leen di am ci lii maam ba xam ngeen ni ngeen am asalaamaaleykum am yendu leen. comme ni ko gars yi di waxee. loolu nag farata la ci ñëpp rawatina ngay xale bu jigéen. waaw xale bu jigéen da ngaa war a am asalaamaaleykum ak yendu leen. xam nga démb maa ngi dégg ngaan góor ful la. waaw. mën naa la jigéen fayda mi ngi nii. kon ñoo ko déggandoo ba ñu amee fulla dem di wut góor fulla am leen fulla wut jigéen fayda. waaw bu ko defee luñ kupp mën ngeen koo baatare. wasalaam oustaz du ma ci sori waat. waaw xanaa bii rek moo des. léegi oustaz nañ ñëw ci bu ndaw bi xam naa bi mooy caat de wala. waaw bi moom mooy caat. bii ñi nga xam ne dañoo am hémorroïde bu nekk ci tudd sax oustaz bi. bii huile di hémorroïde lañ ko tuddee. huile hémorroïde. waaw lu muy faj. bi hémorroïde bi génn. d'accord moom lay faj. huile hémorroïde. waaw. oustaz kii woote mu ngi yàq suñu émission bi. waaw xam nga daa bëgg barkeel wala qu'est-ce qu'il y a waaye daal moom lu ci mënta doon nañu mbay rek ñu ci kanam xam naa dañu ko jox suñu technicien mu xool ko fee. bu fekkee daa bëgg a participer incha allah rabbi ñu mën a ànd ak moom huile hémorroïde. waaw waaw pour ñi nga xam ne nii dañoo am hémorroïde bu génn ci ñaari façon hémorroïde. externe ak interne. waaw externe mooy bi génn. waaw interne mooy bi ci biir. waaw biir muy faj ban la ciy faj. bii génn lay faj. externe lay faj. waaw kon ñoo ko déggandoo. su génnee benn picc lay def ci suuf ci picc bi ngay diw. ci picc bi la koy diw rek. 2 fois par jour. kon ñoo ko déggandoo mbir maa ngi noonu oustaz Seydina Ousmane. ñëwati na ak ay xiiwal ndax nee naa leen heure bu ñëwee. dina leen indil xam-xam bu ngeen jariñoo ci seen ay bopp waaye itam na leen indil produit yoo xamante ni di ngeen ko mën a diw seen yaram. mën a am wér-gu-yaram pour man dañu toog dañu seetaan ni ngeen ko bëggee. waaye yii nga xamante ni wane nañ ko fii képp ku ci bëgg. képp ku ci bëgg da ngay dem ci seen boutique Xelcom xéewal. wala nga dem ci seen chaîne YouTube bi nga xamante ni ñu ngi ko tuddee cabine Xelcom xéewal boo fa demee di nga gis produit yëpp façon produit bu nekk am na fa bépp boo xamante ni day jëm ci wér-gu-yaram am na fa boo ko defee nga xool ko choisir ba la gënal nga commenté fa bàyyi ko fa def fa sa numéro téléphone incha allah bu ñëwee dina la woo téléphone waxtaan ak yow ci produit ba jaay la ko ci njëg yu yomb parce que moom dafa ñëw pour dimbali askan wi képp koo xamante ni tam mënoo dem YouTube wala ngeen dem sa boutique ba woo ko ci numéro yi ma lay jox woo ko ci 77 861 53 25 wala nga woo ko 77 913 86 Seydina Ousmane loo ciy wax pour ñu doon di dugg ci sujet bi. waaw macha allah li ma ci wax mooy lépp naturel la te gàncax gi itam suñuy réew mi lañ ko jëlee li ñuy wax bay dundee maanaam bu fekkee ne am na beneen produit bu ci rax boo xam ne nekku suñu réew produit bii lay doon muy bi nga xam ne day yokk fes te xam naa maa ngi def ay recherche ngir mën ko fexe ba di ko amee suñu réew mi nga xam ne lépp ci suñu réew mi lay jógee li ñu yëngu bëri na ci wàllu médecine traditionnelle lépp loo xam ne rek dafa soxal nit ki ci ak dundam mu feebar incha allah rabbi bu jëflante ñun bu soobee suñu borom dana ci am lu kawe njort incha allah rabbi ndeysaan mbokk yi kon yéen a ko déggandoo nit la koo xamante ni li muy génnee produit yi li ñuy am solo di am njariñ lépp boo xoolee lépp ci suñu réew lañ ko defaree jënd sa yëfu réew nag daa ëpp solo ngay jéggaani leneen comme moom jéggaaniwul dafa dekk ci réew mi defar produit yu am solo ñëw leen ngeen jënd ci produit yi faju ci am ci wér-gu-yaram gi gën a wóor Seydina Ousmane dañuy dugg directement ci sujet bi comme ni ñu koy defee saa su nekk rek du lundi au mercredi heure bu ñëwee indil gars yi xam-xam waaye itam gars yi dañ leen di ubbil porte yi à chaque fois képp koo xamante ni bëgg nga participer ci émission bi da ngay woote ci 88 628 19 05 wala nga woote ci 33 896 14 64 wala nga woote ci 77 177 43 10 boo ci wootee mën nga participer 70 boo ci wootee mën nga participer suñu émission bi yaa xam ngay laaj wala ngay joxe sa ay contribution Seydina Ousmane baa yaa ngi am jàmm bu baax santat bu baax a baax alhamdulilah dafa am lu ñu tëje woon démb waaw ñu diggoon internet yi que ne dinañ ci ñëwaat muy li nga xamante ni mooy internet bi ma ne ku woor jamono ji est-ce que wóor na sax ngay dugg ci internet bi ndax li nga xamante ni ñu ngi ko fiy gis fan yi loolu la ban jàngat nga ci am ak loolu fan la lay renverse parce que dama daan dégg des fois ñu naan nit di wax lu yéeme ñu ne nit gis lu yéeme na ñu ngi ci mujjug jamono lan moo waral yooyu barakallah xam naa ba lañ ci ñëw rek dama lay bàyyi tuuti nga defaat benn taxañ li ñu war a waxtaanee ndax mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñu mën ci bàyyi xel bu baax ba nga xam ne nii
poñ bi lu mu sori itam dana ko bàyyi xel ndax du ñàkk ne am na koo xam ne ni benn poñ ci poñ yi ñuy waxtaane dana ko intéressé am na koo xam ne lépp dana ko intéressé la ñu war a waxtaane lépp tey lan la jërëjëf oustaz ci question boobu xëy na ñun ñoo ko war na leeral sax waaye ni mu ko defee tamit noonu la kon ñun suñu premier point ñu ngi waxtaanee comme ni ñu ko tëjee woon démb ci mbiru internet bi waaye itam am na lu fi beesaat loo xamante ni naafila yi ñuy def ci li nga xamante ni mooy koor gi ñu bëri rafetlu ko waaye itam am na ci ñenn ñoo xamante ni nee nañ naafila googu noonu yellut maanaam kenn taamu ko ça veut dire que loolu war nañ ci waxtaan ak yàq der gu metti gi nga xamante ni am na ci réew mi ndax fan yi ku dugg ci internet bi gis nga fi lu nekk mu ngi fi am yàqante der gi ñaaw na trop ñu fas yéene wax tamit ci maam liggéeyante yi yàqante yi ku nekk maanaam ak yeneen yoo xamante ni fas yéene dañ ko waxtaan ci liggéeyante gi ak aqi dëkkandoo parce que bu ngeen xoolee jamono ji aqi dëkkandoo moom nit ñi contrôlé tuñ ko bàyyeetuñu ko xel nee naa leen lii fii rek la am ci Baol Média dañuy dikk di leen tojal actualité par actualité waaye itam di jël ay thèmes yu am solo yoo xamante ni askan da koy soxla ñu leen koy tegal ci taabal bi te yemuñu foofu de saa su ne bu émission bi jeex kii di Seydina Ousmane daf leen di indil yóbbulu bés bi maanaam daf leen di indil benn secret bu am solo boo xamante ni kenn ku nekk mën na ci jariñu ci biir këram waaye itam mën na cee jariñu ci mbedd mi ak li nga xamante ni dañ koy joxe muy coowul naafila loolu ñu doore waaye fa la ñuy tëjawaat muy naafila gi nga xamante ni moom la war a joxe chaque jour kon Seydina Ousmane dañuy dikk directement ci li nga xamante ni moo di internet bi comme ni mu la ko posé léegi nii barakallah yóbbal boobu itam ku bëgg ñu joxe ab yóbbal bu la neexee mën nga jaar ci commentaire yi wala nga jaar ci téléphone bi incha allah rabbi su boobaa bu ñuy joxe yóbbal bi mën nañ ko joxe ndax ñun daanaka askan wi bu ñu sañoon askan wi la ñooy tànn leen jox yóbbal incha allah rabbi waaw laaj nga laaj bu am solo muy li jëm ci wàllum internet mu mel ne benn jumtukaay la boo xam ne nii ñii dañ ko def arme di ci xeex ñii dañ koy def jumtukaay boo xam ne société la entreprise di ci liggéey ñii dañ koy daw 24 heures sur 24 ndax danger yoo xam ne ni am na ca bi ci jiitu mooy nit ki lépp loo xam ne ni yaa ngi koy jëfandikoo war nga xam ban njariñ moo ci am ak ban loraange moo ci ne moom li ñuy wax internet nit ki mën na cee jëfandikoo ba pare bàyyi ci loo xam ne jàppatoon na sax ma ngi ci internet ba ci misaal nit dana jënd téléphone ba mu jënd nekkoon téléphone sàcc fekk na téléphone boobu am na lenn ci ay vidéo yu ci ne mu jëlaat vidéo yooyu ne dama koy denc sama beneen téléphone bi far juum partage ko keneen kooka jël vidéo yooyu partage ko ci internet bi nit mën na jël ab téléphone am def ci ay mu nekkoon téléphone bu ñu sàcc kooka jël ko moom itam di ci photo wala moo xam lu di ci vidéo lu ne mu def ko fekk na booba borom mi ngi ubbi benn compte boo xam ne ni lépp loo ci def rek day demaat ci beneen téléphone am ba wala day dem ci li ñuy wax compte email am ba voilà day dem ci email am ba léegi nag bu fekkee ne kooku suturaalu la mën naa jëlaat sa photo yooyu di ko partage ci internet bi lu nu mu koy def wala lu nu mu koy wax naan kii mooy sama sàcc mu mel ni yooyu yëpp dansé la li ci internet bi poñe lu yaatu yoo xam ne nii bu nee ba ci biir yaakaar dañu gën a yaatal bokk na ci itam di ko moytandikoo ngir danger boo xam ne am na ci day mel ni tey buñ tànnoon kenn ku mel ni Adamo ñu bëri xam nañ ko ci li muy def tey bu fekkoon ne da nga oustaz tudd nga ku mën a traité cas waaw oustaz boo ko provoqué am problème dama bàyyi kenn baax na Adamo de man duma ko provoqué Adamo dama si jox exemple bu fekkoon ne dafa nekk Instagram léegi moom mu ngi def live ma dem fa di seetaan sama tur xam nga day yéeg ku dugg rek sa tur day jaar jàll am na si ñoo xam ne bu ñu gisoon sama tur danaan Seydina Ousmane ndeke day siifur Adamo te lu war a nekk la wan nga ko si yow waaw lu tax nga ko si xam li muy wax mooy lan ak fan la ko teg Adamo kay li muy wax xam nga ko oustaz ndax yaa ngi koy dégg mais xam nga dégg ne ak siifur sa bopp dañoo yëmut non oustaz bu fekkee da ngaa bëgg a déglu li Adamo di wax waaw xam nga Adamo mu ngi nii di def live waaw bës nga Adamo muy def live waaw defal nii di déglu waaw mais yow ni ngay def danaa déglu mais danaa seetaan bu ma amee jot danaa seetaan su ma amul jot danaa déglu loolu kay moo tax ñu lay tuwaal kon boobaa léegi bu fekkee ne da ngaa bëgg ne sa tur xam nga man seetaanuma Adamo mais dama déglu Adamo man dama koy déglu Adamo dama koy déglu mais du ma seetaan luy seen wuute déglu ak seetaan déglu li muy wax ngay dégg waaw li muy wax lu mu ñaaw da nga koy dégg mais photo yi muy wane gis ko ëpp na oustaz en tant que oustaz nag wane ko garaaw na lool mais bu fekkee da nga ne oustaz sax damay gëstu ci xam-xam nga boole ñaar yëpp xool ak dégg waaw ko dégg dañuy wax sax moo tax de dañuy wax ne kuy gëstu doo bañ kuréel tuumaal yow kon da ngay seetaan Adamo bëgg su ma amee jot moom dama ko seetaan su ma amul jot maa ngi ci leneen maanaam oustaz da ngay seetaan Adamo ñii laa bëgg nga leeral leen ko waa internet su ma amee jot damay seetaan Adamo su ma amul jot maa ngi ci leneen Adamo bokkul ci say programme déedéet Adamo moom nekkul programme boo xam ne dama ko sisee chaque jour ma ko seetaan man damaa toog un mois boo xam ne sax du ma ko seetaan ajo continuer oustaz ne day seetaan Adamo continuer
léegi bu fekkee ne dafa nekk Instagram nga dugg sa tur génn danaan Seydina Ousmane ma nga seetaan Adamo am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne waroo koo seetaan ndax yow liñ la oustaz nga waaw léegi nekk oustaz am na ñoo xam ne jàpp ne war nga koo seetaan ndax da ngay gëstu te kuy gëstu du bañ ko tuumaal fu ne la war a dem am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba dañuy post yaakaar naa benn kilifa bu siiw lu mel noonu mos na ko dal ci Adamo gars yi dañoo gaaw capturé turam génnewaat ko ne oustaz diw sàngam moom day seetaan Adamo te xamoon ne seetaan googu moom lu war la mooy tax bu ëllëgee buñ ko ci laajee mu mën a wax loolu lépp day xew ci internet bi nga gis ne ka def loolu ma nga yàq ab deram te xamul ni moom ma nga yàq der moom xañ na comédie la ko jëlee woon loola nañ ko moytu ko bu baax. kon yow fi mu doon nii su ma la posé ay questions ci Adamo di ko mën a tontu de ndax da nga koy suivre. danaa waaw. ndax da nga koy suivre. ci kaw ma suivre ko su ma ko suivre dama la jox ma vidéo bi ma seetaan. waaw li Adamo di wax def lu ci diine wax. li ci diine wax. waaw lu diine aramal lu diine cible ndax dafa bokk ci yàq deru jàmbur. pour man jàpp naa ne Adamo day jàngal askan wi de wala. bu fekkee da nga ko jël ci cadre société da nga naan lu baax la ndax am na ñuy def dara mu jël vidéo partagé ko ñooñu bu ëllëgee danañ jéem a moytandiku ngir la Adamo xam ne Adamo bu ci jotee dana ko partagé. waaw oustaz. mais lu diine cible lu tax foofu noonu dama fiy ñëw lu tax diine. maanaam. bu nit waxee lu dëgg. diine day bëgg nga ne ko. fen nga. maanaam du ko wër-wëral. maanaam diine dafa direct. léegi Adamo nit def lu warul def. Adamo génne ko ni waroo def lii. léegi ñu ne Adamo li muy def du yoon genre yooyu. défendre ma ko nag mais damay indi. maanaam ay argument laa indi. léegi ki nga xamante ni tey jii fen na diine ne ko fen nga. parce que diine loolu la bëgg wala. diine dafa direct. léegi ak Adamo mi nga xamante ni nit def na lu yoon moom itam mu ne la lii du nii. ba pare ñu bëgg a araamal Adamo ba pare. waaw ak na mu koy defee. Adamo tey mën na jot benn vidéo boo xam ne da koy publier fekk ka ko jox mel ni man tey ma jël sa benn vidéo nekk sab noonu fexe ba am sa vidéo collé ba mu baax ma envoyé ko Adamo na nga xoolal Sëñ Fallou li muy def nangam ak nangam. Adamo traité vidéo bi dem ba ci biir xam ne loolu amut fu mu toll nii boo léegi boo taxawaatee weddi Adamo dem ba xam ne loolu amut fekk ne yow yaa ngi yor ak say vidéo benn bu ci ne nga dogate ko décorté ko ne lii ak lii vidéo yii ak yii la Seydina Ousmane jël collé di ma ci tuumaal su boobaa xam nga gàcce day foofu fekk na Adamo moom bës la ci ut jël na vidéo bi teel naa posté Adamo kay am na bës Adamo moo tee bës bi de. mais bës boo xam ne nii ñaan est-ce que ñaan nga yàlla mu faatu ci. yow Adamo kan moo ko bës ci réew mi fi mu toll nii ci ñu nekk ci internet bi di traité ay cas. mais du bës bu baax. bës daal oustaz bës. mais du bës bu baax yow oustaz bëggoo bës yow. non non. bëggoo bës soo bëggoon bës léegi balaa ngoon maam ko. baax na bañ a la wut bës rek boo bës fii. daa am bës yoo xam ne bis la. bis la. maam da nga koy am. oustaz ak a dégg nag est-ce que gars yi dégg nañ la dégguñu la. daa am bës yoo xam ne bis la. non dégguñu la man dégg naa la gars yi dégg bës yoo xam ne bis la. waaw oustaz ba léegi dañuy ñëw ci internet bi bala ñoo jàll ci suñu deuxième point. internet bi. ci jamonoy Ramadan bii ñu nekk nii. maanaam nit ñi. di dugg ci internet bi ak ni ñu woore. da gis yu garaaw yooyu. ak ni ma la ko posé léegi nii. ci jamono bi des fois nit day def benn acte ñu ne lii de bettu moo ndax dañoo nekk ci mujjug jamono. te sëñ bi waxoon na ko bu ñu demee ba mujjug jamono léegi lii dina am. imaginez yow itam ak jamono bii ñu toll nii ndax maanaam diine ci mujjug jamono lañ nekk wala maanaam image yi ñuy gis fan yi ci internet bi. dañuy mel ni ku nekk ci mujjug jamono wala maanaam. macha allah ci mujjug jamono lañ nekk mais tegtaluwuñ ne ba nekkee ci mujjug jamono ñëpp dañoo war a bon. waaw. pourtant nga yaakaar diine waxul la. diine nee na bu ñu demee ba mujjug jamono. da nga gis loo xam ne daa ko gis da nga daa ko dégg. est-ce que xam nga ne yow daa nga dégg mag ña naan. dawal dagg ko boobu baa ngi ñëw. waaw te daa ko gis fenn daa ko dégg fenn waaye mag ñi dañ daa ko naxee seen doom. léegi dañ koy gis. da nga koy gis. kon ñu ci mujjug jamono. waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am da nga xam mujjug jamono ñaata weer a ci des wala ñaata at. déedéet xaw ma ñaata weer la xaw ma ñaata at la. mën na fukki at. bu fekkoon ne baaraam bii la. dama naan ñu ngi ci lii. kon fukki at a ci des nga wax. mënuma la wax ñaata at la. li tax ma wax bëgg nga joxe at. dafa am bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn. xool ci kaw ne jant bi li des mu so ak lépp jàll. lan mu ëpp. ñu ne ko yaa Rasulullah li jàll de moo ëpp li des mu so. mu ne mi ngi mel ni ba àdduna bi sosoo booba ak léegi li des ci jant bi mu so moo des ci àdduna mu tukki. waaw. te loola ca jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. kon day mel ni ñu ngi ci aaxiru samaan. aaxiru samaan lañ ne. moo tax léegi da nga waaw. léegi oustaz da ngay gis
dama bëgg nga leeral ma tuuti ci diine par rapport ak li muy wax ak image yi ñuy gis. ba xam ndax diine maanaam. amul ci benn accord boo xamante ni war na koo dal ci nit ñi. wala déet maanaam parce que image yi ñuy gis ba boo wooree dugg ci internet booy bës rek di dugg gis fi image bu la neexul. mën na yàq sa koor sax. mën na yàq koor mais suy yàqee koor googu kooku moo ko si jublu da ngay woor. xiif Ousseyn des fois da ngay woor xiif. nit ñi moom muñ seen bopp de. xiif lool da ngay woor mar lool nga dugg ci nekk fekk fa ak xéwal doo ko lekk. waaw loolu de am na. da ngay woor nga mar lool naaj bi tàng lool nga fekk glace ci nekk doo ko laal. loolu de am na loolu mooy ak maanu. loolu de am na. weeru koor loolu la ñuy jàngal jël naa sama téléphone dugg naa ci internet bi gis naa benn titre bu garaaw ba ma ko dugg sax naa dama koy dañ kump naa jàll feneen. non xam nga Oustaz xool ci la nga xam ne nii occasion dañ kumpa de. waaw mais des fois boo duggee YouTube. boo duggee rek. ay miniature yi ngay gis ci affiche bi nii. rek maanaam day mën a yàq koor. day akir voilà. day yàq te miniature yooyu. day am yeneen wax yu gën a garaaw yu am ci biir internet bi yoo xamante ni méngoowut ak sunu réalité réew. waaw léegi loolu noonu nga yaakaar tamit kan mooy toor bi maanaam yow koo jàpp ne tey jii. moo war a organiser waat ba yii nii di am ci internet bi maanaam mënu fee jóg nag mais mu wàññeeku ba Sénégalais sentir ne lii wàññeeku na fi. loolu bi ci jiitu mooy état. état am na ci part quoi. bu mag a mag. comme ban. merci beaucoup. dafa war a fexe ba ñi yor wàllu média muy rajo yi ak télé yi ñu koy wax ARTP nga xam ne ñooy contrôler. lépp lu leen neexul du jàll ci média. ñu fexe ba am ñu samp ñoo xam ne ni ñooy seetu wàllum YouTube ci Sénégal gi. Oustaz xam nga man par exemple man sama compte YouTube man. waaw toog ba ci yàgg dugal sama benn vidéo porno. YouTube. léegi loolu est-ce que état mën na koo faj. état mën na koo faj. nu mu koy fajee. lan moo tax tey bu fekkee dama dugg ci benn seenu jàmbur jël fi benn vidéo publier ko bu neexut borom seen booba dañ koy supprimer waaye YouTube dañ ko supprimer. kon jàpp nga ne maanaam war nañuy taxaw ci supprimer yenn vidéo yi ñaaw ci biir internet. man sama jëm. jël naa benn vidéo boo xam ne nii Guy Marius Sagna moo ko def Pape Sidi Fall moo ko portale ba ma ko jàllalee ci sunu seen YouTube waaye YouTube dañ ma envoyé message ne ma bii dañ ko interdit ci yenn pays yi waaw dañ ko interdit ci yenn pays yi maam ay fan ñu supprimer ko def ko privé. def la sa vidéo privé. vidéo boo privé pour kenn du ko fi. kenn du ko fi léegi nag ñoom ña mën loola. mën nañ lu raw lii. waaw war nañ ko mën. waaw su leen neexee tey kenn du jàllale vidéo porno su leen neexee kenn du jàllale fu nit ki di yàqee ab der am na benn bis may waxtaan ak benn youtubeur bu mag mu ni ma YouTube lépp lu fa jàll rek ñoom la neex. YouTube la neex. waaw ma ne ko ndax lan mu ni ma tey bu fekkoon ne ma publier sa benn vidéo neexu la da ngay jaar ci sama commentaire nga wax waa YouTube ne leen vidéo bii ñu publier sama vidéo la te jàll gi neexuma nañ ko supprimer waaye YouTube dañuy woo borom seen boobu ñu wax ko su ko nangut dinañ ñu def ko privé wala ñu supprimer ko est-ce que xam nga ne da nga amee sañ-sañu jël vidéo dugal ci seen YouTube noonu la waa YouTube amee sañ-sañ bu ko raw supprimer ko. waaw parce que waa YouTube bañ nga ma ne waa YouTube ñoo moom YouTube. waaw léegi ñoom. waaw xam nga ñoo moom YouTube. léegi yow te ñoom defuñu leen war. waaw bu ma ko wax nag tax ngeen dem di supprimer di bloquer sama compte bi. waaw foofu rek laa yam nag. waaw man damay dénoncer rek. waaw même waa YouTube ñu ngi def sax li leen war da nga gis ne booy publier vidéo. da leen neexal wala. déedéet. li ma la wax léegi man damay gëstu bàyyi ma dara. ci ñëwal. booy publier vidéo da nga gis ñu ne la 18 ans moins de 18 ans wala maanaam da ngay bëgg ñëpp seetaan ko wala da ngay bëgg ñi amagul ñi am 18 ans jëm kaw ñu seetaan ko. pour xale yi duñ ko gis quoi. waaw léegi nag su boobaa yow da nga koy def moins de 18 ans nga xam ne ñi amagul 18 ans duñ ko mën a seetaan. d'accord sooy publier itam yenn accident yi nii sax duñ la may nga titré ko boo ko defee dañ la réclamer. nga xam ne ñoom lenn lu ci ne programme ne ko mais bu fekkee ne da nga am option boo xam ne ni vidéo yu bon rek ngay kii dañ la koy nangul ma ngay aju ci booy ubbi scène bi. fi ngay jaar ba wane ne man kat scène bi ci lii ci laa bëgg muy dox su boobaa ñoom dañ la nangul loola. tey day dem ba seen publicité yi dawaat ci YouTube bi nii xam nga loolu moo tax ñuy fay youtubeur yi léegi dañ lay laaj ne la vidéo bii nii ngay publier lan la. léegi yow da nga ci war a titre wane ne vidéo bi vidéo diine la wala vidéo bi. vidéo sexuelle yaa ngi jàngal gars yi YouTube bi. wala waaw
moo tax li ñëw ci wàllu. voilà gars yi gis ngeen lii fii rek la mën a xewee toog ba ci yàgg di dugal ay leçons yoo xamante ni ku nekk da ci jariñu wax dëgg yàlla Baol Média FM rek la am. ak ñu ànd ceeg oustaz boo xamante ni macha allah boo jàppee ne xam-xamam ci alxuraan rek la yem yaa ngi juum. borom expérience la macha allah oustaz dañuy ñëw tëj ci internet fi ñu ciy tëjee mooy. waaw maanaam ban conseil ngay jox ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi ci internet bi. di def ay jëfi ñaawteef. ak yeneen yu noonu ak ñi nga xamante defaguñu benn ñaawteef lan nga leen di conseil. li ma leen di conseil la ci jiitu mooy ndaw saytaane da koy soxla suñu borom subhanahu wa taala la koy soxla. te benn mag dafa waxoon ne wax ma sa ndawe tey ma wal la sa magi ëllëg. wala wan ma sa ndawe tey ma wax la sa magi ëllëg. ndaw lu ci ne na jàpp ne ëllëg moo war a représenté magi réew mi. soo nekkee ku jàng na bàyyi xel ne mën na nekk kilifa diine mën na nekk kilifa aada moo xam lam jàng mën na dem sax ba jiite réew mi. te su boobaa buñ koy souligner ay jëfam yu ñaaw du ko neex. kon na ci bàyyi xel ba lépp lu ñaaw na koy moytandiku nay moytandiku itam di génn ak sa si ndaw mu naan la foto li nga yor envoyé ma ko ma xool wala nga koy wax sa si ndaw naan ko foto li nga yor envoyé ma ko ma xool. boo yoree téeméer mu ne la foto ko da nga koy foto envoyé ko. bu fekkee téeméer la garaawut. su fekkee say gën la garaawul li nga war nga wax kat. lim. waaw sëñ Fall yow xam nga li ma wax nag. c'est que xam nga gars yi lay seetaan des fois boo ne li nga yor rek. ñoom jàpp nañ ne fi mu toll nii. waaw maanaam takk sa montre bu nice foto ko. maanaam envoyé ko jigéen baaxut wóorul. parce que xëy oustaz nga fi mu toll loo dañuy jàpp ne loolu la diine wax. voilà moo tax des fois da ngay leen di wax maanaam yenn terme kii diine yi pour ñu comprendre dëgg-dëgg li ngay wax. dafa am ci jigéen ñoo xam ne fan la ñuy cokkaas yi góor. bàyyi mbel loo yor. foto la ñu yor envoyé ma ko ma xool. oustaz yow démb. waaw maanaam DG bi nga jëloon tey mën nga jël. waaw te continue. foto la ñu yor envoyé ma ko ma xool. ñu ngi la commencé xool yow. ban saaru nit nga ñu ngi lay cokkaas. li ma yor de ay garab laa yor fii wala man de téléphone laa yor wala appareil non waxuma la loolu. lan nga wax foto li nga yor léegi ñu ngi lay xool ba xam ku am fulla nga wala ku ñàkk fulla bu fekkee ku am fulla nga. da ngay kuppa. tey oustaz ak dig. waaw. su fekkee koo xam ne nii nag leneen moo la ñor. da nga leen ubbil porte lan laa yor. yow sax da nga may xarit yu jigéen yow. am naa yu góor am na yu jigéen. xale maam xale yu ndaw yu jigéen maam xale yu toll ci maam am ay fara copain yooyu da nga ko am ay xarit. am naa ñu toll ci digg doole am naa ñuy sëy am naa ay jeeg am naa ay meer. ay xarit. yoo xam ne yaa ngi waxtaan ak ñoom. maanaam bu baax man xaritu ñëpp la. information yi foofu nga koy jëlee. am na si yooyu foofu laa koy jëlee. dama ci jox ci xale yi te lu bokkatu loolu itam. dama jox ci xale yi ma jàngal leen man tamit. loolu leen di jàngal. góor ñi ni ñu coogaase la non oustaz yow yaa may faj waa léegi oustaz eggale conseil bi ngay jox jeunesse bi ci internet bi. ñooñu nañ bàyyi xel ne ëllëg dañoo war a nekk magi ëllëg. duñ yem rek ak ndaw. surtout waaw. ki bëgg nekk magam ëllëg. war nga bàyyi xel yoon da ngay traité mooy ban yoor. ndax su ëllëgee bëgg nga ku la andil say nu koy tubaab di waxee say arsiful. tegal la ko. képp koo xam ne yaa ngi bañ lool rek xamal na loolu nekkul lu rafet. te olof Ndiaye day faral di wax naan ci sisi bu gàtt. lépp loo xam ne yaa ngi koy def bañ nit fekk la ca. xamal ne loolu nekkul lu baax. lépp looy def nag bañoo nit fekk la ca xamal ne loolu lu baax la. ndaw ñi kon nañuy moytandiku di bind di saaga di wax vocal di saaga wala di xas nit wala di tagg nit keroog nee naa la nit ñi léegi dañuy jékki-jékki di avancé di la message maanaam di la envoyé message jëw te doo ko yëg. damay jékki-jékki rek xëcc la fexe la ba dugal la ci jëw. dugal la ci yàq der te doo ko yëg. sa waaye tey moom nangam nga dugg ci doo ko yëg fekk ne kooku yaa nga dem ba di yàq deram ëllëg loola mën na koo arrêté dugal ci lenn loola damay conseillé ndaw ñu ne la bu ñu ci dugg nekkul la gën. nit ki lépp lu mënta am na am ngoram lépp lu mu ñàkk mëntu ñàkk te bu mu ñàkk ngoram. gis nga nit ki bu amee ngor. ñàkkul dara. dafa am bis genn kilifa yaakaar naa sëñ Cheikh Gaynde Fatma la. ñuy wax di wax parce que ñu ne diw di ak ñàkk ngor mu ne wallaahi da ko amul rek. ñu ne ko Mbàkke daa ñàkk ngor rek léegi amoon na ngor mu ne wallaahi da ko amul. ni ngor ni mu neexee kenn du ko am di ko sàgganee ba di ko ñàkk. ci lu wér. kon loola moom lëm si jul ma waay ngor dafa neex ngor dafa am solo su ma la dénkoon 2 millions donte da ngay xëy sa kër di añee laax du yàgg ba nga laal ko. bañaa laal. boo amee ngor doo ko laal. bañaa laal laal ko ànd ak sama ngor tey. danaa la oustaz kër gi daa wul dépasse ma laal ko. waaw soo amul ngor rek mën nga ko laal ne ah oustaz sama waay la garaawut googu rek mooy rey nit ñi
lépp lu nit di wax di def naan garaawul rek ah kay. garaaw na. nit ki lépp lu muy def daal na ci jiital ngoram bàyyi xel ëllëg yàlla waaye nañ bàyyi xel ëllëg ku koy bàyyi xel daal doo def leen lu ñaaw Sëñ Fallou. waaw lépp gore moo ci ëpp solo comme ni ko Oustaz waxee boo dee gor doo def lenn loo xamante ni dañ la koy xeebe wala luñ lay doyade kon nañu gore ndax gore ba dee moo gën baadool la ba dee ndax boo baadool la ba dee dañ koy nettali sa maama fi defoon lii moo fi defoon lii te loolu kenn ku nekk war na ko moytu donc yéen ñi nga xamante ni ay ndaw ngeen soobu ci mbiru internet bi comme ni ko Oustaz waxee nañu dellowaat suñu xel ci yàlla te xam ne kulli nafsin saa'iqatul mawti ala kulli aali bakkan bu mos dund dana mos dee kon jëf yi nañ koy rafetal mais aussi di rafetal suñu diggante ñun ñi nga xamante ñoo fi nekk parce que kenn ku nekk ci ñun tey ji warul bëgg moroomam tey di am lu ko naqari mu nga xool mu jóge ci yow naqaru di mu leer na yow li ko naqari yow yaa ko teg loolu képp kuy nit war na koo mën a moytu ndax teg sa moroom jullit natt moom yaakaar naa yàlla ñu ci yàlla musal du loo xamante ni lu ñu bëgg la waaye kenn ku nekk war na koo moytu voilà Oustaz bala nga dugg ci beneen sujet ma laaj la benn laaj man ngay laaj yow ki daan laaj ngay laaj bu fekkee ndax bëgg nga ko la taggal say maam ne la sa maam moo topp Sëñ Tuubaa man waaw man kay tàggal nañu samay maam Cheikh Rafa waaw waaw Oustaz nag la tàggal nañu samay maam de ndax léegi sa maam bu rayoon nit bëgg nga ko la ko waxal exactement waaye man nag sama maam rayul kenn de xam nga la xew léegi nag comme man ni mën a voilà mbokki internet yi ñoo ko déggandoo noonu la demee comme ku nekk ni mën a taxawee ne sama maam moo fi defoon lii ci lu baax kenn ku nekk war nga góorgóorlu ba ëllëg yow itam say sët bu ñuy tàggal la lu baax ndax lu baax mooy njëkk te mooy mujj lu bon bu ñu koy nettali sëgg doo nga fay am te yàlla ñu yàlla musal ci ñu sama maam moo fi dàqoon sàcc sama maam moo fi dàqoon rey nit sama maam moo fi dàqoon déggul kenn ko wax waaw fi mu toll nii si loo sëkk jëf am na ko xam jëf ya bala ci biir bis boo wàccee yoon moo teg la ci yoon moo tax nañu jubal jub moo am solo parce que fi mu toll nii nit a ngi lay romb yi dem fekk la fi maam nekke woon maam duñ la ko wax waaye bis bu juumee ba def benn infraction bu réewande rek dañ ne ko sa maam fi nekke woon lii kon maam yi dañuy jub dafa bis ku ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko damaa bëgg nga dénk ma lu mu koy dénk merci beaucoup Sëñ Tuubaa ne ko lu ma dénk mu ko damaa bëgg nga bi dénk ma wax ko ñaar ba mu ñett yoon Sëñ Tuubaa ne ko taril jàngal ko mu ne ko waaw mu ne ko taril tàmbale ci kaw mu ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan mu ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko alxuraan ji lu muy bëri loolu mooy ci ëpp solo muy ak njub waaw sax jub mooy lépp di jub mooy lépp gaa yi jub leen nag waaye jub yomb na jub yomb na daa mel nag jafewul de bala ñuy dugg ci CP xam naa maa ngi lekk sa temps waaw yow kay jël nga sama 30 minutes de commencé njub googa dafa am bis Sëriñ Saliou Mbacké radiyallaahu anhu mbokk yi bàyyi leen xel li ma leen wax bu baax ndax dañoo dugg ci poñ bu am solo muy internet bi te ku wax internet bi sa xel dem ci ak njub ak njubadi moo fa am kay te ku wax jub ak jubadi sa xel dana dem ci sunu mag ñu baax ñi moo tax man ne Sëriñ Saliou Mbacké radiyallaahu anhu dafa am bis mu dem ci daaraam ya ba mu demee ci daaraam ya lépp ab jàngale la mu ni damaa bëgg ngeen tàngalal ma café te café ga gaaw lool am ñenn ci ñooña jóg dem na ña ngay tàngal café ga ba ñu àggee li ñuy wax ngédd xam nga ngédd garab la wala ngédd mooy li ñuy wax udd waaye bu nekkee ngédd mooy fi nag yi nekk maanaam boo fekkee da nga yor fas wala nag waaw ngédd wala gétt gétt mooy fi muy yeewe gédd mooy fi ñu ko defal kër gi mi nekk waaw gédd ak gétt sëñ bi damaa xaw a sob de dégg wala saw saaj de mu ne dem leen am ñu dem tàngale ma café te café ga gaaw am ñu dem ci ngédd gi ba ñu àggee fekk na doon nañ fa defar li ñuy wax dóor maanaam di defaral kër gi ak di defar mbaar ñooña fekk na am na bant yu fa desoon bant yooyu lañ jël ñëw tàngalee café gi macha allah gaaw lool ndax xam nga taale bi ab sëriñam bu ko sante dara te ne ko gaawal day gaaw bañ ko defaree ba noppi ñëw sëñ ba loolu yittile ko de café gi teelu ko déedéet waaye ab leçon bu mu leen di jàngal moo ko yitteel sa la de café gi de positif na lool am ku bëgg lu neex sëriñ bi ndax sëriñ bi loola moo ko yitteloon donc Mbàkke de dañoo demoon ci ngédd nag ya bant yi doon defaree mbaar ma am bant yoo xam ne dafa dëngoon ñu dindi ko sànne ko bant yooyu lañ jël doon ci tàngal café gi moo tax café gi wax su ñu ne ko bëgg wax ji leeraat mu ne ko Mbàkke dañoo dem ci ngédd yi mbaar mañ doon defar am na bant yoo xam ne nii dafa dëngoon
te bu ñuy defar mbaar ma duñ soxla bant yu dëngam ñooñu dañ koy dindi woon sànni ko fee bant yu dëng yooyu lañ jël doon ci tàngalee kafe gi moo tax kafe gi gaaw suñu ne sa lefo de bant yooya ak dëng moo ko tax a ñëw ci sawara wi waaye mbaar maa ko taxoon a jóg. est-ce que mbokki internet yéen a ngi dégg maanaam jub rek moo am solo. waaw jub rek moo am solo. parce que dëgg mën na la yóbbu fu nekk. léegi nañ xalaat tuuti. sëñ Saliou lan moo tax mu tibb café. bu ma ne mu tibb café mooy mu jël ne tàngal leen ma café waxul ne andil leen ma ndox waxul ne andil leen ma basang waxul leen waaye tàngal leen ma café te mu gaaw lan moo tax dong yee dem ci ngédd ga jël bant yu dëng yooyu ñëw di ko tàngalee café lan moo tax ba leen sëriñ bi laaj ñu wax dëgg ja. dëng baaxut. dëng baaxut. mënoon nañ ko dañoo demoon ci ngédd ga rek am bant yu fa newoon rek wala matt moom lañ jël tàngalee ko café ga. waaw waaye bant yuy dëng ya dañ doon defaree mbaar ma ñu sànni ko foofu moom lañ jël ñëw doon ci tàngal café ga moo tax café ga gaaw su leen sàllahu day bant yooyu mbaar ma moo ko taxoon a jóg. waaye dëng ko yóbbu sawara. waaw dëng moo ko yóbbu sawara. est-ce que yàlla nañu yàlla musal ci sawara kon yàlla nañu jub ñun ñëpp. yàlla nañu yàlla defal nit ñu jub. te jub tamit nag ku nekk da ci am part de responsabilité. ci yéen ñëpp. kenn ku nekk ci yéen. am na part boo xamante ni moom moo koy bayal boppam. nit ki bu bëggee jub ala kuli aal dina jub. donte ni nag saytaan bu bëri doole. mais nañu xeex ci sunu avenir xeex ci sunu ak njub. parce que jub jaamu yàlla mooy priorité. pour nga mën a jaamu yàlla faaw nga jub. waaw faaw nga jub. ndax boo déggee histoire bi nga xamante ni Oustaz tëdd na ko. day permettre que nit ki. pour mu jaamu yàlla il faut que mu jub. te jub mooy lépp. yàlla ñu yàlla defal ak njub. mbokki internet yi. képp koo xamante ni bëgg nga participer ci suñu émission bi. mën nga woote ci 88 628 19 05 wala nga woote 33 896 14 64 wala nga woote ci 77 177 46 70. 43 70. waaw 43 70. 77 177 43 70. voilà 70. boo wootee suñu émission yaa xam da ngay laaj loola saf. yaa xam aussi da ngay joxe say contribution. émission bi mu ngi nii c'est pour vous. les internautes. donc mu ngi noonu Oustaz. dañuy dem directement parce que fi mu toll nii nag su ma xoolee temps bi. waaw. temps bi sori na lool te waxtaanee gu ñu dara loolu benn point boo xam ne dañ koo tëjee woon démb te nee naa leen saa su nekk ci internet bi la ñuy dooree suñu ay waxtaan parce que internet bi dafa yaatu te lu nekk mën nañ faa waxtaane parce que chaque jour ñu gis fa loo xamante ni kéemtaan la loo xamante ni warul mën na nekk ci suñu réew bi nga xamante ni tey ji mooy suñu réew boo xamante ni réew teranga la kon yaakaar naa ne war nañoo seq ay teranga mais pas ñuy jëfante jëf yu ñaaw yoo xamante dañ koy gis ci internet bi di ko partagé ku nekk di ci jot loo xamante ni tey mën na dem ba suñu ay doom suñu ay sët di ci jot loolu mat na moytu donc li ma waxoon léegi laay waxaat nit dafa war a moytu nit am naqar ñu ne kan moo ko teg mu ne moroomam nitam loolu nekkul loo xamante ni tey ji bokk na ci li nga xamante ni ak gëm yàlla la nit day bañal boppam day bañal nit li nga xamante ni moom la bañ mais day bëggal moroomam li mu bëggal boppam bu ko defee àdduna bi neex réew mi taaru Sénégal nekk réew émergent réew boo xamante ni ku nekk dafay ñëw boo ne réew teranga ñëpp am ci fierté mais aussi ñëpp békki Oustaz ci njëlbeen gi waxoon naa internet di leen dañuy waxtaane li nga xamante ni mooy naafila ci koor weeru koor parce que gis nañu fi ay kilifa jóg di doyadal li nga xamante mooy naafila gi nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy def ci weeru koor mu nekk loo xamante ni tamit askan wi ñu ci bëri jógoon nañ taxaw di sant yàlla bu baax ci naafila yi nga xamante jox na leen ko ñi ciy profité bay wax naan weeru promotion la ndax naafila yu am solo yi nga xamante ñu ngi ko ciy def di ci am ay tuyaab mais aussi suñu borom dañu ci jéggal suñu ay bàkkaar buñu ne ba ay yenn kilifa jóg daan ne naafila googu du farata te du sunna kon jóg jot na parce que dinaa leen fii rek lay amee ci Baol Média FM chaque jour ñu waxtaane loo xamante ni day jariñ askan wi waaye itam day jariñ képp koo xamante ni bëgg nga dégg muy sa biir kër activité kon Oustaz ñu dikk ci li nga xamante ni mooy naafila gi ak niñ ko waxee baarakallah laaj nga laaj bu am solo muy weeru promotion naafila yi ñu ci def muy lu am solo benn jëmm ñu koy wax Omar Sall la jóg Oustaz da ngaa tudd tur de bu baax man nag bi ma wax tudd moom tur man maay tudd tur baax na déggu man la man damaa dañ kump fu ne laay wër man kay gis naa loolu waaye ma ngi koy waxee ci benn télé nekk à place li muy wax ji li bëri bëri lépp wax ji li bëri bëri lépp Oustaz déggoo ma tudd turu kenn man maay tudd tur waaw kon nag Oustaz moo tudd tur moo attaqué directement Oustaz Omar Sall ci naafile gi li nga ci wax aju Omar Sall dafa wax ne naafile du farata du sunna dem sax banaan du diine ndax diine santaane woo ko lu tax loolu gis nga diine nekkul ne diine lim la sant jeex na la ne lépp lu rafet rek nangul na la ko lan mooy farata lan mooy sunna julli mooy farata ponk lislaam yi
yooyu mooy farata léegi nag boo demee ba ci biir dafa am ay sunna yi ci ne bu fekkee dañ ne sunna dafa am sunna su rafet ak sunna soo xam ne rafetul dañuy wax sunna waaw ak sunna yoo xam ne dañ koy feddale sax lu ci mel ne naafili yi ñuy def ci koor sunna la moom du farata soo waxoon ne nag nekkul farata sunna la waaye nag sunna suñu feddali la naafila yi ñuy def ci koor du sunna farata du farata sunna la waaw mais sunna suñu feddali la maanaam naafila yi du farata waaye sunna la suñu feddali waaw lan mooy feddali oustaz sunna suñ merci beaucoup parce que man tey laa mos a dégg sunna suñu feddali sunna suñu feddali mooy sunna soo xam ne dañuy bëgg su koor gi ñëwee nga man di ko def say te yaa ba gën di yokk ndax weeru promotion la xam nga sunna soo xamante ni dañ koy feddali maanaam dañu weeru koor ñëwee dañu bëgg nit ñi di ko def waaw pour njariñ ja nekk waaw loolu mooy feddali teg waaw tegtale wur nag boo ko defu sa koor wirut te am na ñoo xam ne dañuy dem ba jàpp weeru koor lañ koy def muy naafil yi ñu xam ci weeru koor rek lañ koy def su weeru kooru jàllee da nga gis ku mel ni Serigne Soxna Mbacke radiyallahu anhu dana la citeel ay bis bu ci ne mu ne la boo ci defee naafil yi lii ak lii moo la ci fekk ci ay njariñ kooku nag bu fekkee dafa gis na suñu mag ñu baax ñi liggéeyal lañ suñu borom subhanahu wa taala ba mu am lu mu leen may ba ñooñe bind ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ñu koy taggee ni ñuy tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daraja ji am maqaam am dem ba indi ay naafile mu taxaw bëgg weddi naafile yooyu day mel ne kooku kat mën nga bëgg réeral lenn ci doomu aadama yi mu mel ni naafile tiyaabay kese la ngëneel la kese la nangu naa nag du farata waaye sunna la barki démb wala démb maa ngi naan la di yaa ngi dégg ñu lay wax leen la génn julleeg fay faat googu du farata du sunna su ma ko sañoon wax dama naan la du farata du sunna waaye julli googa ngëneel lu am moo tax suñu mag ñi andi ko léegi bu fekkee ne nag mag ñi dañ ko andi ngir njariñ loo xam ne mais am na ko ba andiwaale njariñal naafare ci koor ak yeneen bis yi mu taxaw bëgg ñu ko bañ loolu duñ ko nangu est-ce que xam nga ne aji julli ji buy julli soo yemee ci julli farata kese bu ëllëgee yow ma xiyam julli googa bu fekkee ne amoon na problème day perte pourquoi waaw mi ngi mel ni aji tukki ji kiy tukki yor say pneu yu doy ba pare jël secours teg ci gannaaw jël secours teg ci gannaaw sa pneu secours maanaam naafil yii ñuy def ay secours la su ëllëgee yow ma xiyam ba suñu borom subhanahu wa taala di ñu fay bépp julli farata boo xam ne nii dafa amoon ay banga ci naafile yi ci la jël réparé ko. kon kay naafile yi am na njariñ bu baax. mais sunna lii la nuñ koy xeeti. sunna si mu ak kadal maanaam sunna suñu feddali la. sunna suñu feddali. waaw. maanaam dafa nekk loo xamante ni ci weeru koor daal lañ ko mën a gis. waaw. bu dul weeru koor mën nañ koo bañ a gis. tegtalewul d'après ni ma la déggee daal ci weeru koor lañ ko mën a gis. muy naafile yii ñuy def. taxaw. di tere kaamil bi nit ñi di la topp ci jàkka yi wala ci jumaa yi wala ci kër yi wala lenn ci barabu public yi wala ñuy naafile yi ci mel ni Sëriñ Soxna Mbacke radiyallahu anhu di joxe naan ko def lii naafile gi 2 rakka wala 4 rakka wala juróom-benn rakka wala juróom-ñetti rakka ku ko def soo paree suñ borom subhanahu wa taala nee na lii ak lii mooy njariñam mu taxaw ne la loola bëgg la ko weddil bëgg la ko bañ loo man dama ne kooku kay da lay nax da lay réeral maanaam da koy réeral ñun lay réeral wala yow ñay def loola askan mu bëgg leen koo teggaloo ñoom lay réeral am na ci doomu aadama yoo xam ne nii lépp luñ ne baax na par nañ pour def loola waaye lépp luñ ne baaxul par nañ pour bàyyi loola léegi nag kooku bu fekkee day déglu Omar Sall mu ne ko naafil yooya du dara bàyyi ko kooku kon ma ngi koy wàññil ngëneel yoo xam ne ni doon na ko def ngir ëllëg yow man xam fañ jëm ak payam man fa yokk est-ce que xam nga ne sëñ Fallou tey nit ki soo ko tooñoon nga yàq ab deram yu bëri nga boole ko ba ëllëg yow man xëy am suñ borom ne la Seydina kaay nga ñëw sëñ Fallou kaay nga ñëw Seydina sëñ Fallou mii da ngaa yàqoon ab deram sëñ Fallou mii da ngaa jëloon alalam mut jub caat mi da ngaa jëloon alalam mut jub caat mi da nga ko tumaaloon sono war ko far mi nangam leen lu ci ne yaa ngi laal sama léegi nag ni maa ngi ci ñëw. waaw kon ma baal ma rek. ma siti ci tuuti rek ñëw. waaw kay. ma siti ci tuuti rek ñëw. mu ne léegi ñii ñëpp nag da nga leen tooñoon. léegi
sëñ Fall ndax da nga koy baal nga ne ko yàlla fii yow man xëy na nag wax dëgg yàlla maa soxla lu baax sayt naa kon da nga koy fay. ma jël sama man du ma ne fa dëgg yàlla ma naan ko yàlla kay baalu moom. waaw voilà mu gàtt ma am. xam nga dëgg yàlla boo ko dee yàgg quoi. waaw xam nga kilifa am na may waxee moom ngir neexal ko. foofu bu ko defee. man damay jël sama. jëf ju baax ma fay la. su ma demee ba jeexal nag naka laay def su boobaa yow wala si la bu fekkee da nga am lu bon sa lu bon ngay jël di ma ko jox. kon nga am problème du saa li ma ci lu bon bari na. moo tax ñu bëgg nit ñi àdduna bi ñu ne. di si jéem a def lu baax. mooy naafali yooya. da lay yokk da yokk sa pouvoir. yow daal oustaz. d'après bi ma dégloo say wax. waaw mooy maam oustaz Omar Sall li mu wax daal yow wérut. wër na waaye wérut. déedéet ay loolu kay du ma jànd ak yow. wër na waaye wérut. ci télé la ko waxee télé bu nekk à place. maanaam nit ñi jot nañ ci. waaw waaye nekkul loo xamante ni lu wér la lu maanaam. lu nit ñi nangu. déedéet léegi kon yow xamal nga maam indoor ñi ñuy seetaan. xamal nga leen ne ñoom. maanaam loolu oustaz Omar Sall wax. wérut. donte ni nag internet fu nekk mu ngi fiy tourné. waaw waaye wérut li wér mooy naafila dafa bokk ci. ay xiiwal yoo xamante ni suñu borom moo ñu ko wàcceel. waaw boo demee ba manqué tuuti. comme par exemple boo waree am 100%. boo amee 90% dañuy tibb ci naafila yi def ci. pour nga am 100%. waaw loolu la daal. loolu la kon kay oustaz baax na. lan moo tax mu baax ba bëgg dee. mu bëgg ñu koo xañ. bëgg ñu ko xañ yéen sallallahu alayhi wasallam nee na. waaye kii est-ce que nit la kon. lu baax moom yaakaar naa kenn waru ko ñaan. déedéet yow ngay taxaw ci mbedd mi saa yu waxtu dog jotee. nga yor sa tàndarma yor sa café yor sa ndox mu sedd ñi fi jaar di nga koy yëkkati di leen ko jox. loolu baax na. ñuy dog nga ciy am tiyaaba ju rëy. loolu baax ma ñëw ne jugal fii waaye bul andi fi embouteillage. pourtant gars yi dañu ko daan waxtaan ci ginnaaw bi. man ñooy xamul. bi maaraay di yóbbu ndaw. waaw day dem ñu daan wax naa embouteillage bi ñu fiy teg du yoon. mais ak embouteillage am nag parce que bu fekkee ne mbooloo la bokk ci ñu doon wax loolu wala. bokkuma ci. léegi lu la nga ne ak embouteillage am kon kay yaa ngi ci bëgg a bokk. mais dafa mel ni l'islam saa yu loo sante dara. Baye Fall yaa ngi lay déglu de. li ma leen wax ne bu ñu ko digloo danañ xam ne dëgg la te ñoom duñ ko bañ. baax na yaay wax de. dama wax ne bu fekkoon ne ñoom bu ñuy jaar ci yoon mi nii dem ba xam ne ñoom àq ma ngi am. duñ ko bëgg sax àq am ci ndax duñ def lu baax ba pare bëgg leneen fekk leen ci. loolu daal jàpp nga ne àq la. waaw bu fekkee ne ñoom dañuy téye embouteillage ba nga xam ne oto du mën a dem oto du mën a dikk. ba àq la. àq la. maanaam yow Baye Fall bu ñu yóbbu ndogu àq la ñuy def. déedéet. su fekkee ne ñoom bu ñu dem embouteillage bi ñu téye mën nañ ko ñàkk téye bàyyi nit ñi di dem ak a ñëw. mënuñu ko ñàkk téye nag ndax foofu day xat dañuy dox. waaw su boobaa dañoo xam ne loola mëntu ñàkk lu mëntu ñàkk la. est-ce que du loolu tamit. li ci am mooy maam ñàkk yaatal xol yi. waaw est-ce que du loolu la tamit maam nit ñi mën a yaatal seen xol yi ba nopp loo xamante ni at ba at weer la ciy am. loolu est-ce que tamit mënuñu yaatal seen xol yi mbir mi jàll mu jeex après. mën nañ ko yaatal bu baax a baax. ndax bu fekkee ne Baye Fall yi fi ñuy yóbboo ndogal dafa nekk ci biir dëkk bi. ci côté 28 côté Kër Sëñ Cheikh Ndigal Fall gii. ak Kër Sëñ Touba léegi oto yi ñëw man jàpp naa ne war nañoo mën a jël beneen tëli bu fekkee ne xam nañ ne heure booba sax takkusaan jëm timis heure boobu day xat ñoom war nañoo mën a wari jël beneen tëli. war nañoo mën a wari jël beneen yoonu suuf. maam daanaka war nañoo mën a muñ lii mu jeex. war nañoo mën a muñ inna laa maa saabirina. waaw yàlla ne mi ngi ànd ak way muñ kat yi. waaw nañ muñ waay nag. léegi nag moo gën nga taxaw foofu di yàq deru jàmbur. li ñuy def maanaam man je suis fier dama cee fier ci ñoom. je suis fier de vous. noonu lañ koy waxee. oui. voilà léegi nag comme que man dama fier ci Baye Fall yi. dëgg yàlla ñuy samay maam it. vraiment bu ñu xoolee mbir mi dëgg-dëgg xam ne ñàkk a yaatali xol moo fi am rek. waaye Baye Fall li ñuy def man gisuma ci cikk. man gisuma ci cikk loo xamante ni fukki weer la. ñu jël ci benn weer di ko def. jàpp naa ne loolu boobu embouteillage war nañ ko mën a muñ. oustaz léegi naa fi lay comme ni ñu ko tënkee. oustaz nee na loolu nga xamante ni oustaz Omar Sall wax na ko nekkul lu wér. wër na nag ci internet bi ku nekk di ci jot waaye wérul. maanaam wérul li wér daal mooy naa fi la mënul ñàkk ci ab jaam. di leen ko def yéen ñi nga xamante ni suñu borom moo leen jagleel ngeen di woor weeru koor di leen woor di naafila pour di mën di yokk seen ay yiw ndax yiw loo ko ndax àdduna bi ñëw ñu fi donc pour di toog di seetaan dañ fee ñëw pour liggéey loo xam ne daf ñuy jëriñ ëllëg su yowmal xiyaam parce que yowmal xiyaam mooy priorité kon nañ bàyyi xel ci li nga xamante ni mooy oustaz tënk na ko fi mu nekk loo xamante ni lu am solo ma doole ci tuuti waaw xam nga moom li muy wax fan la koy teg mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko fi woon bàyyiwu ko fi woon ay naafila waaw maanaam Yonent bi mu fi nekk naafila amul woon naafila yi ñuy santaane nii amul woon déedéet waaw sax naafila yi sax daal ma jaaxal nag man mii sax nag muy lan naafila yi maanaam nit ñi ñoo koy joxe de waaw ñoo koy jël ne alxuraan ne naafila kii nee na ñu def naafila géegi waaye man dégguma yàlla neneen li ngay dundee kan moo la koy jox
li may dund nii. waaw suñu borom. fan lay jógee. inter kii lay def. intermédiaire. waaw fan lay jaar. ci usine lay génne jaar fii ba ñëw ci man. waxal wax bu gàtt rek fan lay jaar ci doomu aadama lay jaar ci nit lay jaar. yàlla nee na lépp lu muy joxe ci doomu aadama la koy jaarale. mais defal ndànk oustaz foofu du jàll. xam nga tey suñu borom daf ne. waaw julli kan moo ko war kan moo ne nañ julli. suñu borom. voilà loolu laa bëgg ñëw. léegi naafila kan moo ne naafila suñu borom. dafa am ci gaay yàlla yoo xam ne nii. ñoo ko joxe. waaw. d'accord moom est-ce que du moom kon buy contesté ci gaay yàlla yooyu fi la appuyé pour contester wala maa am ne nit ñee ko créé. foofu la. d'accord foofu la. kon mu am na droit pour contester. waaye dafa am ci droit boo xam ne boo ko amee itam. yor nga koy wax. yor nga koy wax. ndax da nga yàqal askan bi. waaw kon oustaz boo ëllëgee na nga recadré waat say kaddu. maanaam gën a xool ni ngay waxe waat parce que àdduna boo fi nekkee da ngay xool lu jëriñ askan wi. seen ëllëg ma doole ci comme li ma wax ne. oustaz fi mu sukkandiku. oustaz waaw fi mu sukkandiku xaaral. oustaz xaar mu ñëw. oustaz wax naa 50 minutes. 50 minutes mel na. ci ñaari sujet mu gaaw. fi mu sukkandiku mooy. Yonent sallallahu alayhi wasallam fi bàyyitoon loolu sunna la maanaam lépp lu xew ci ginnaaw Yonent sallallahu alayhi wasallam dama ko wax ne ko oustaz Omar Sall bu fekkee ne yow Yonent sallallahu alayhi wasallam nga roy sa internet bii nga nekk génn ci. ndax loolu. su Yonent bàyyi bu foon bu fekkee ne lépp lu Yonent sallallahu alayhi wasallam daaw def bu ko def bul génn ci média ñu lay interview ñu lay filmer ngay wax oustaz Alioune Sall kii Omar Sall bu fekkee ne danaa lépp lu fi Yonent sallallahu alayhi wasallam bàyyi wutoon doo ci ne bul dugg ci oto. bu mu dugg ci oto. fu mu jëm na dox ak yeneen yu bëri yoo xam ne nii. doo ko mën a sëñ bi buñ duggee ci sunna danañ sonn de. waaw. léegi dafa am li nee naa la léegi. dafa am moom nice mu ngi sol yére te man damaa dégg ñu naan bu njëkk. sol yére amul woon de. moo tax man la buñ ci duggee dana sonn. kon mu warul sol yére. bu fekkee sunna lay dund. nay woddu. ma teel dafa am ci yoo xam ne ni sëñ bi boo ko. oustaz nee na ngay woddu di mën foofu waaw. dafa am ci yoo xam ne bu ko bëggee teg nit ñi ay taalibe mi ko gëmoon sax dañuy mujj weddi ko ndax fekk la ngay root fu baax ngay root ci lu baax. di gënam nga ne waaye ñaw na fi téere yi jógee. waaw. téere yi nañ fi jógee média yi nañ fi jógee. média yi bu ñu fi jógee fan la nit ñi di jaar ngir yee doomu aadama yi. moo jaaxal ñëpp kay. alxuraan ji ñu dajalewaat sëñ bi daal am na ci yoo xam ne nii. sëñ bi daal am na ci yoo xamante ni bul ci egg ak askan wi parce que askan wi li leen itteel mooy ñu jaamu yàlla suñu borom lii la wax. yonent bi lii la indi. bu ko defee ñu mën a jëm suñu réalité réew nag dafa am dañoo am ñoo xamante ni dañ leen a jox bopp pour ñu teg ñu ci yoon. waaye itam te xamal ñu suñu borom li mu wax. loolu moom alaakuli aali moo fi am. kon nañu gëm ne naafila am na solo lool ci li nga xamante ni mooy suñu weeru koor wi. kon bu ñu ko kenn yàqal nañu ci weer wi nga xam ne weeru promotion la. weer wi nga xam ne weeru njëggal la waaye weer wi nga xam ne weeru yërmande la mu bëri lool ay xéwal ay ngëneel yu ci am kon daal nañ ñu bàyyi ñu naafila suñu naafila te woor ci jàmm génn ko ci jàmm fekkewaat ko ay ati ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam Seydina Ousmane ginnaaw bu jógee ci naafila yi dañuy dikk ci point bu am solo yàq der Oustaz jamono bi yàq der yi bëri na parce que boo xoolee ci internet bi li ñu leen waxtaanee léegi moo dikkaat fii nit ñi léegi dañuy yàq der comme nu mu leen neexee dem nañ ba léegi xoolatuñu seen diggante ak seen borom ci yàq der maanaam xam nga lu ñuy xool jox ma 500 000 francs ma yàq deru kee jox ma 1 million ma yàq deru kee oustaz yàq der ban affection la ci nit ki am ba di ko def oustaz ak yàq der oustaz ban daan la ci diine teg ci ki nga xamante ni mu ngi koy def yàq der ku ko tudd jamono bii sa xel dana dem ci ñaar waaw muy Ousmane Sonko ak Adji Sarr. bàyyi lu oustaz lu ñu wax nga dugg Ousmane Sonko yow xanaa partisan Ousmane Sonko nga. daa ëmb lu bëri. baax na. li tax mu ëmb lu bëri mooy que ne. waaw oustaz may ma bëggee ki nga xamante ni moo di Modou Faye. waaw mu ngi ñuy bàyyi xel ñu ngi koy jaaraat di wax ne képp koo xamante ni tamit am nga question wala nga am contribution booy joxe tamit mu ngi noonu. yëf yi seen yëf la Baol Média FM kese la amee. képp koo xamante yaa ngi bëgg a participer ci émission bi wooteel ci 88 628 19 05. wala nga woote 33 896 14 64 wala nga woote 77 177 43 70. nga participer yaa xam na ngay woote laaj sa ay question wala nga joxe sa ay contribution gaa yëf yaa ngi noonu oustaz di cadre ci yàq der ñu
lu gën a gaawee parce que oustaz temps bi sës na fi mu toll nii wax nañ gàtt suñu waxtu fi mu toll mën nañu 30 minutes moo ñu dese oustaz. dama bëgg nga déconnecté dem Facebook ñëwaat. xool ba am nañu fa ne ak lu ñu wax ñoom. waaw oustaz dawalal. lan nga laajee léegi sax. oustaz yàq der bu lekk sama temps bi. yàq der dafa nekk lu doy waar loo xam ne nii nit ñi war nañ ko bàyyi xel mën na la ku tudd loolu sa xel dem ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr. oustaz. loola bàyyi ñaar ñooñu baax na rek. mënu ma leen bàyyi ndax góor la ak jigéen. te góor ak jigéen moo ëmb àdduna bi. waaw loolu moo am na. la ci xew daa bëri ñaata doomu aadama ñoo ci faatu. bari na de. ñii ni fukk ak ñett ñii ni fukk ak ñeent. bari na. léegi ñooña lan moo ko waral ak yàq der la wala du yàq der. oustaz. dem na ba ka jiite woon Sanobel ñu koy wax Ndeye Khady Ndiaye nee na jox nañ ko ñaata million mu bañ ñu yokkal ko augmenté ko. 40 millions. dem ba 40 millions. léegi moom bu nga jël ko de. déedéet wala yasibilaa. 40 millions oustaz. dañ fi réew mi toll. fi réew mi toll. may lekk 40 millions sama diine di gën a perte. ma ne bu ñu waxoon 40 millions fi mu toll nii moom ma taxal. bu dul ko dara àdduna jëral. waaw. kon. saa yoo xëyee am sa ñaari junni yooyu dundee te mu leew la doom moo gën saa yoo xëyee am 5 milliards yooyu dundee yu ñu lay jox. dégg naa dëgg de. waaw ndax alal ji lu mu bëri ba da ngay bàyyi ko. lu sa commentaire bi gaaw. waaw ma xeeb. sama temps bi yéen a presque oustaz. yàq der nekk na loolu doy waar. lu ñu war a bàyyi xel nee naa la Ousmane Sonko Adji Sarr ku ko tudd sa xel dem ci ku tudd yàq der sa xel dem ci li ci ëmb moo bëri moo tax ma ne nit ñi nañ ñi bàyyi xel yàq der te bàyyi xel ëllëg ndax bu fekkee ne Ndeye Khady Ndiaye moom nga dañoo bëggoon a yàq deru Ousmane Sonko moo tax ñu koy jox ay millions mu bañ su boobaa moom ma ngay sàmm diineem su fekkee ne Adji Sarr itam dañ koy joxoon ay millions ngir mu yàq deru Ousmane Sonko su boobaa ma ngay yàq diineem te xamu ko su fekkee itam ñi doon ko def fa itam ñooñu yàqal Ousmane Sonko ngir poñ itam àdduna mi moo taxoon ñooñu ña ngay yàqal seen bopp te xamuñ ko kon nañ muytundi ko yàq der dem na ba lu mel ni tey saytaane mën nañoo toog maa yow mu ne sañ fa lu mel ni daa mel ni barki démb ay fooy la yoroon de te tey mi ngi yor benn nu mu tudd digital de est-ce que gars yi joxuñ ko ko waaw dañuy yàq fekk ña ngay yàq der léegi nag dafa am ci boo xam ne sa xel lay nekk doo ko wax am na ci boo xam ne sa xel lay ñëw nga wax ko nit ñi dégg ko commencé see jot daa am ñoo xam ne nii dañu naan diw sangam amu doon alal de sa waay am bi gaaw na lool de moom mbaadu day fitis mbaadu day fitis am ko dégg loola dem dëggal ko ñooña di yàq deram naan diw sangam day fitis diw sangam ne day fitis ndax amutoon alal te léegi am na alal ju bëri loolu lépp ci cadre yàq der la fekk nit ki toog ngay wax ci moom lu amul yàq der la di woote di wax ci nit ki lu amul yàq der la di tuuma nit ki yàq der la yàq der daal yaatu na nañ ko bàyyi li mën a yàqal nit ki nag bëri na dana xëy nit ki aw yiw yàq der waaw dana bu fekkoon ne ci koor gi la sax dama naan la day wàññi tiyaabay koor moom yàq der oustaz moo fenn sore nañ fenn gën a garaaw ñoom ñaar sore nañ laa sore wuñ de ci ñëwul ci waaye fenn moo gën a garaaw fenn dinañ ci ñëw beneen jour oustaz yàq der olof Njaay da naan yawa fa mu àgg mën a àggu fa waaw yawa fa mu àgg mën a àggu fa léegi Adji Sarr mii dégg ngeen barki démb ay audio yoo xam ne mi ngi seen na moo keneen waaw ndax amul ñeneen ñoo xam ne nii njaalo na ñoo xam ne ñii ñoo tëddee kii ñu bàyyi leen ñuy doxi seen soxla lijjantuñ ci ñoom dara dag leen a xam yow bu wér a wér kan nga fi xam ku jaaloo te jàppuñu ko jurut tudd tur yow xam nga si ñenn déedéet kay bu fekkee xam nga rek xamal te bàyyi man xaw ma de yow xam nga ñoo xam ne nii doom yoo xam ne nii xam nga ni ñii kii du seen baay sama benn rakk dafa dem ci benn dëkk di laajte ndaw si benn doom baay sama benn rakk bu mu bokkal ndaay ak baay maa ngi ko nuyu baax di ko siyaara dafa dem benn dëkk du mu tudd dëkk ba nag ndeysaan mu am ndaw su fa ñëw yor doomam mu nëyante ma parce que moom dafa taamu tooñ mu ne ko kii kuy baayam am keneen kooku maa ngi ko ñaanal yàlla na suuf woyof ci ko am ne ko fii kenn du fi laaj bàyyi day fi laaj yaay rek buñ paree nga ma dëkk ba fii kenn du fi laaj bàyyi day fi laaj yaay buñ paree ci suuf lan ko jubloo wax mooy fii dafa bëri ñoo xam ne dañuy taxawaalu moo tax ma ne buñ paree ma dëkk ba ma xoolal ko mar naa ko waaye ëpp na sëñ bi dëkk booba nag te la fa doy waar mooy bu fekkee ñoom seen biir ñoo amante doom di ko jàppee dara waaye bu fekkee étranger la nag lu doy waar la seen biir maanaam Oustaz yaa ngi yàqal sama xel di Oustaz déw ma de jarul ngay corriger débat bi
li may wax ñu dëkk foofu bu ñu ma seetaanee danañ xam ne lu wér la. léegi Oustaz ginnaaw yàq der bi. waaw bëri na lool ci réew mi. te kenn ku nekk. yor nga sab der. te bëggoo kenn teg ci lu ñaaw. kon waroo jël lu ñaaw di ko teg ci derub jàmbur. déedéet. ndax wax balla te heure bu génnee mënatoo koo defar. ala kulli aali. donte ni wax nga nit lu ñaaw. ëllëg ngeen juboo tamit wax boobu dafay des. kon nit ki lu mu métti métti. bala moo waxati nit lu ñaaw. na ko xalaataat bu baax a baax. waaye itam bala moo defati nit lu ñaaw. na ko bàyyi xel. ndax loo xamante ni def la. bu jeexee jeex na. ñu koy fàttaliku. nekk lu ñaaw loo xamante ni kenn du ko rafetlu. te aussi ñu ciy bàyyi xel suñu diggante ak suñu borom. ma taay di ko wax. ndax wax ju ñaaw toujours suñu borom am na ci part boo xamante ni. ëllëg yowmal xiyaam da nga koy régler compte boo xamante ni mooy rek moom da nga koy régler ci suñu kanam borom. le fait que nag nga ñëw ci àdduna war a liggéey lu lay jariñ ëllëg. defoo ko ngay dikk di yóbbu yoo xamante ni daf la fay sonal ëllëg. yaakaar naa ku nekk war na ko moytu rawatina nga di julli. kon ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax ne képp koo xam ne bëgg nga participer ci émission bi mën nga woote ci 88 628 19 05 wala 33 896 14 64 wala 77 177 43 70 boo ci wootee yaa xam da ngay laaj sa ay question wala nga joxe sa contribution. émission bi c'est pour vous yéen internautes yi ñu ngi am mbégte bu baax di ko ànd ak yéen saa su nekk. Oustaz dañuy ñëw ci sunu beneen question parce que temps bi presque mu ngi waaj a jeex. dañuy dikk ci liggéeyante bi nga xamante ni am na ci réew mi. yaa ngi dugg fu doy waar. parce que Oustaz liggéeyante bi est-ce que yow mii sax amoo ci part Oustaz. bu mag a mag. parce que damay gis ñi nga xam ne dañuy faj. maanaam ay fajkat. ñu di woy fajkatu cosaan. ay maaman ñu leen di wax maaman. boo xoolee ñooñu noonu tey ñii jaxase nañ këri jàmbur yi. ñii tëddee nañ doomi jàmbur yi. parce que da nga nit day ñëw faju nga mujj tëddee ko. ñii tëddee nañ doomi jàmbur mu mujj tëddee ko. maam ñiy faj. waaw mu mujj am ñu ko ci mujj tëddee. waaw kay parce que dañ leen jox garab yoo xamante ni daf leen di mujj nelawloo ñu tëddee leen. waaw wala jox leen garab yoo xam daf leen di ku jigéen gi daf leen di mujj topp. wala ñu dem tàggale kër lëm famille lëm mu ñu tàggale ko. ak yeneen yoo sacrifice yi nga xam ñu ngi koy def. Oustaz ak moment bi ñu toll nii. diine lan la taxawee ci ñi nga xamante ñu ngi def loolu noonu. dama koy ñaawlu ba fa ñaawlu yem. képp koo xam ne nii yaa ngay doxee noona wala bokkoo ci. man ñi ci am responsable. wala yi du ay maamu nag yooyu. ñi am responsable. ci laa bokk. waaye nag bokkuma si ñuy def loola. yii ci maaman yi la bokk. Oustaz daa mel da ngay dégg-déggul olof nag waaye gars yi ñoo la gën a dégg olof bu fekkee ci nga bokk da nga naan man ci ñiy faj laa bokk. ci ñi yor responsable bi ci laa bokk. waaye nag bokkuma si ñuy def loola laay laaj pare ndax yow da ngay faj. di def damay faj damay ñaan Oustaz day faj di def ay ñaan. waaw képp ku bëgg mu ñaanal la woo ko ci numéro téléphone am macha allah. bu boobaa dina la defal ay ñaan yu mucc ayib. waaw bokkul ak maaraay yi ma xam. ci la ñu dikk nag ci maaraay lañu dikk waaye ci la bokk nag. waaw Oustaz leeral foofu noonu ci point boobu noonu maam am lan la ci diine wax. diine li si jiitu mooy dana lépp loo bëggul ku la ko def bul ko def kenn. bu ko def doomu jàmm. bu ko def kenn rek. waaw ñëwal. bu ko def kenn. da nga gis ko xam ne ni day sëy nekk ci néegu sëyam dem ci benn sëriñ ne ko dama bëgg nga ñaanal sama diggante ak sama borom kër. mu ne ko luy seen problème mu ne ko cofeel ga ma war a am ci man moo des am na xaalis commencé ko limal yu bëri waaye ndaw sa mooy mujj dugal bopp man loo ma laaj nag jaral na ma ko kon dégg nga fa ndaw sa waxee loo ma laaj jaral na ma ko. Oustaz léegi bu fekkee sëriñ bu kàccoore la bu fekkee sëriñ bu kàccoore la xelam fa muy njëkk a dem sëriñ di nga may Oustaz ñëwuñu fi pour yow maanaam ngay défendre. waaw maanaam maamani. waaw déedéet ñëw ma pour nga défendre maamani de seen ñaawteef yi ñuy def. waaw man moom laa gis. seen ñaawteef yi ñuy def laa gis. ci laa teg sama baaroom ci laa def sama thème. ak seen lu baax ñaawteef yooyu noonu peut-être beneen yoon nañ ñëw ci lu baax parce que ñoom li ñuy def lu baax bariwul de maamani. maamani yooyu noonu li ñuy def lan la ci diine wax maam diine nangu na d'abord maam ñoom ñuy def lool. wala nangu ko. ba pare loolu laa la njëkk laaj ndax diine nangu na loolu wala nangu. su dee loo dagan diine nangu na ko su dee loo araam diine nangu ko. ban moo dagan d'abord sax. bi dagan mooy fi ma la wax léegi nga yor sa soxna seen diggante neexut l'islam may na la nga dem ci ab sëriñ mu ñaanal la. maam ci tënk daal bi dagan mooy bii rafetal. bi rafetal. bi nga xam day dëgëral rafetal. day dëgëral day ñoŋal day neexal. boobu baax. waaw ban moo bon. bi bon mooy biy séparé. maam bi tas kër. bi tas kër. bi violé. waaw bi tas kër rek. ah déedéet violé tasut kër de. waaye bi tas kër mooy bi ngay ñëw naan ko mooyal ko zone ki ku weex ci sa kër bi. moytu bu jigéen bu sew bi. yow Sénégal nga xam ne ñëpp a xonq. violé tasut kër.
mais yow tasul kër. tasagul kër de. Man tasul kër. jëlal sab xarit kër yi Saar moom tas na moom ndax. waaye en tout cas daal Oustaz. Oustaz gars yi dañu fekk jël ñu baax na rek léegi Oustaz léegi loolu lan la ci diine wax. diine nee na lépp lu dagan defal lépp lu aram bul jege soril bu fekkee ne nit ki dafa am soxnaam seen diggante neexul sañ naa ñëw ci yow bu fekkee ne muntu ñaanal boppam yow nga doy ko yaakaar ne yaa ko gën a jege suñu borom sañ naa ñëw ci yow ne la ñaanal ma sama diggante ak sama borom kër mu gën a neex. waaw léegi saytaane bañ ci am yàq. ñaan déet Oustaz dafa am ñaari façon ñaan. waaw xam nga tey nit jigéen ñi. moom suñu yaay lañ nag bien vrai. mais da ci am ñu xaw a doy waar. oui tey jii dañuy ñëw. ci sëriñ bi. di sàkku sëriñ bi ñaanal ko. ci diggante ak borom këram. ñaanal gi maanaam def naan dama bëgg sama borom kër. bëgg ma. maam jox ma li ma moom. waaw fekk ñaan googu ñoom ñu ngi ci proposé. maanaam seen jëkkër dootu am benn choix ci àdduna. lu ñu wax waaw lu ñu wax ñoom moom la suñu jëkkër di wax lu mu waxul seen jëkkër waxu maanaam ba mujj mel ne ku noot jëkkër ci moom. lu mu waxul jëkkër jox ko lu mu def ko mais boobu est-ce que tamit diine nangu na ko. loolu dafa araam. waaw boobu moom ndax day mel ne da ngaa teggi ndogal suñu borom. te Oustaz tamit loolu dafa mel ne jigéen ñoo ëpp ñu koy def de ay dem ci maam yi ñu leen di boole kii di leen seetal fii di leen di ku ci gént ku leen jaaxal sax day dem ci benn maaraam mu naan ko koo zone ki sa kër la. du ko jéem a firil gént gi mais au lieu que mu firil ko lim tekki déedéet da ko naan moytul ku weex ki sa biir kër. waaw moytul ki ngay romb boo génnee ki lay njëkk a xool boo génnee sa mbedd mi. boo demee ka ngay njëkk a gis. te yooyu yëpp mënul ñàkk ci àdduna heure boo yeewoo di nga am koo njëkk a gis. foo mën di jógee di ñëw boo eggee di nga am koo njëkk a gis. loo mën di def du ñàkk nga gis ko xees koo xamante ni dëkk nga ak moom wala nga làng ak moom kër mënul ñàkk léegi bu fekkee dañu la bëgg a imposer ci ay moytul borom lu weex lii moytul kii di fréquenté ci yow toujours bu yàggee est-ce que tamit loolu du mujj indi benn jaxasoo ci société bi. loola day tas këru ndaw say ci kër ga waaye dana yàqal sëriñ ba nga xam ne nee na day ñaan. ndax la wala kay wuyu ab sëriñ. merci beaucoup est-ce que ñooñu lañ gën a gëm de Oustaz. ñooñu lañ gën a gëm waaye lañ ànd ak saytaane moo tax ñu gën leen a gëm ndax saytaane da leen di dooleel. yow tey Oustaz am na ñu bu ñëwoon ci yow. waaw nee na damaa bëgg nga defal ma ñaan man sama borom kër lu ma wax mu ne waaw. nga ne ko du ma def loolu. dootoo ko gis. déedéet. même bu amaan benn soxla sax du ñëwaat ci yow de. bëri na nit koo xam ne day ñëw. ne ma damaa bëgg sama wujj wi nga tàqale ma ko sama borom kër. ma ne ko nu mu tudd mu ne ma diw sàngam laaj ko turu yaayam ak turam laaj ko turam ak turu moom mu fa ñëw. laaj ko turu jëkkër ji. xam nga sama noppi nu may def. damay defar ba mu baax. ba nga xam ne seen diggante dana gën a mel ni cere soo. ma jox ko ne ko bu àggee fexeel nga jëfandikoo ko nii wax ko na ma koy def soo àggee am fan yu néew ñëwaat dem sëñ bi daanaka la ma la waxoon bëgg nga bàyyi ko ndax kii daal gis naa ne muy commencé sensé loolu mooy ak defar. waaye ku ñëw. Oustaz xam nga tey bëgguma nga toog ci plateau bi. waaw naan da ngay publicité sa bopp. yaa ngi may dégg. waaw déglu rek fi may waxee xam naa xam nga tey dama bëgg yow personnellement yow. ki nga xam dafa ñëw ci yow. di defarlu. nu mu ko di yàqalu. waaw yow nga defaral ko en tant que Oustaz en tant que nit ku gëm yàlla. waaw maanaam est-ce que tey leçon boobu noonu nga joxe noonu tey maama ni waruñu mën di doxe noonu ci moment bii ñu toll nii nga xamante ni tey jii. jigéen ñi ku ci jóg mu ngi xool borom këram nu muy tàggookee. nu muy def ba du takk keneen. nu muy def ba alal ji mu yor man moom ko. ku nekk ñu ngi xool mu ngi xool loolu. léegi le fait que nag yow ngay xalaat am benn stratégie. maanaam tey jii nit ki ñëw ci yow di yàqalu yow nga defaral ko téyu ko. nga yaakaar loolu du leçon boo mën a jox. loolu mooy diine. diine loolu la wax. loolu mooy diine ndax gis nga li nga laaj léegi. ki ñëwee ci man ma ne ko loolu moo ko def. man dafa mel ne dama ko gën a encadré mu dem feneen yàqulu ji. waaw mais Oustaz nag nit ki bu lay defee nag ko war a defal lim la sant de. boo ko mën nga rek mën ma ko. bu la ko diine loolu la wax de. waaw waaye ci kaw lu baax rayal ma kee nga dem solal ko yéer naan ko doxal dem. waaw Oustaz non nit moom bu la nee rayal ma. ba nga ne ko waaw. ray rek nga mën a def. Alxuraan dafa war a wa man qatala minkum mu'minan mutaamidan. non Alxuraan moom xam naa ne foofu mun ma ko teg moom pour Alxuraan lu ma gàtt xam-xam moom dana la ku la ray loo ray ko ku la ne rayal la boo nee waaw da ngaa war a ray. déedéet. nee na la ko rey nit te tay ko sax ak payam ka ray te tay ko ak payam moo di jahanam sawara. waaw mais waxin la par exemple tey. waaw ki ñëw ne. du waxin de. ki ñëw ne liggéeyal Fallou mu dof. waaw nga ne ko waaw indi ma liggéeyal ko mu dof Fallou kuy papaam nga ne kuy yaayam nga ne kii léegi ba nga xam pare nga pour liggéey bi ma dof. ndeke rek may liggéey pour may gën di avancé. waaw moom may gis man di gën di avancé te moom mu ngi xaar sama dof ci mbedd mi. waaw Oustaz loolu defoo lim wax de loolu nga yaakaar du war. loolu wor la waaye wor la bu dagan. ah wor bu daganam. waaw.
war la mu dagan ñaar yi moom man ci kaw boobaa bu lekk xaalisam ba pare ne ko demal danaa la ko ñaanal te su boobaa am na koo xam ne bu ñëwee moom xolam lañ ñëwee. kooku dafa laaj conseil nga yaakaar oustaz tey ki ñëw ci yow di wut ñaan. maanaam ki ñëw ci ñoom di wut ñaan. waaw kooku noonu tey jàpp ne ñoom tey bu ñëwee di ñaan lu ne damaa bëgg kat nga liggéeyal ma sama jëkkër ba lu ma wax mu ne waaw. est-ce que jotul kooku tamit teg téere yi teg bind bi teg xaatim bi teg lépp jàkkaarloog mu waxtaan ak moom ci àdduna ak li yàlla wax. waaw moo tax man am na ko xam ne bu ñëwee xelam rek lay ñëwee maanaam xolam dafa fees am na lu mu bëgg jàpp na ne yow mii lay yaakaar boo ñëwee il faut nga defal ko la mu bëgg. kon su ma la nit day mer bu ñëwee. yow yaa koy génn ci lam nekk ba mu set moo xam ne lii kat du lu baax du lislaam sant te du ci am ngërëmal yàlla du ci am ngërëmal waajuram du ci am ngërëmal borom këram. kon oustaz su ma la dégloo maanaam langue gi am na baax am na bon. bu baax. léegi ñi bon. kon ñooy tas kër yi. waaw ñooy rey nit ñi. ñooy violer nit ñi. léegi waxal ak ñooñu oustaz ci diine. ñooñu la ma leen di wax mooy àdduna bii am poñe dong la dafa am benn ndaw loo xam ne doon jaamu yàlla. magam wala yaayam wala kilifaam ci gàttal ñëw ne ko tolloo fu ñu jaamoo yàlla man ngaa bàyyi ba tollu fu ñu jaamoo yàlla mu ne ko sama kilifa. tolloo fu ma jaamoo yàlla ndax su ma bàyyee ba tollu fu ñu jaamoo yàlla ndax bala ma àgg foofu du ma faatu ndax itam bu ëllëgee su ma faatoo ci sama ndaw man su ëllëgee yàlla ñi muy lakk man du ma nekk poñeen ma muy taalee ñooña. waaw. kon kooka ndaw la waaye am na vision bu sori. lu tax xale yi daan toll ci def ko paase ko bàyyi ko. loolu saytaane moo leen koy conseil. mais dañ koy dëggal de. moo tax man la saytaane moo leen koy conseil. waaw. man am naa xarit yoo xamante ni loolu la ñuy dund fi mu toll nii dañuy bàyyi ba màgg. bu dee góor ñi dañuy bàyyi am jabar doog di changé bu dee jigéen dañuy bàyyi am jëkkër doog di changé. ku la waxati toll ci def ko. romb ko bàyyi ko ne ko toll ci def ko ndax bala nga ko romb doo faatu. ñoom kay xam nañ ne bala ñu ko romb mën nañoo faatu. waaw ku la wax loolu rek tegal ko lii. léegi ñëwal ba tey jafeel la. loola dañ leen wax nañ ko bàyyi. àdduna bi ku lay jox ay milliards itam jirul ngay yàqal kenn lenn bépp sëriñ boo fi gis wala kuy wuyoo sëriñ ba pare di yàqalaati jàppal ne bala nga faatu dana am sikk su ne si yow soo xam ne ni danaan da nga muy sikk si saahir da nga pat soo ñàkkee sens da nga laago soo ñàkkee sens da nga damm soo ñàkkee sens da nga ñàkk soo ñàkkee sens yu bëree bëri da la dal tegtalu nag kum dal nag dangaa bonoon moo tax ndax nattub yàlla ci ku lay ñëw waaye boo ñàkkee sens yii dana ne ci yow àdduna bi ñu ne jërul nga yàqal nit ngir poñetam àdduna alal loo fi am lu mu bëri bëri da ngay dem bàyyi ko fa te la nga fa bàyyi xamoo ëllëg luñ ci doxee ci sa gannaaw kon yéen ñiy yëngu tàmbale ko ci man kuy yëngu ci wàllum ñaan wàllum paj wàllum seet wàllum lu mëntu doon rikk waay luñ la sant te mënoo ko bul ne mën naa ko te fekk mënoo ko luñ la sant nga man ko te lislaam nangu ko bul ko def luñ la sant te mënoo ko te lislaam sant la ko xoolal noo ci taxawee ba loola antu àdduna lépp gën a am jàmm ñëpp gën a ñoŋ ndax am na ci ñoo xam ne nii yow rek lañ yaakaar yow lañ xam ci yow lañ ñëw foo leen teg yoon woowu ci la ñuy jaar loolu nañ ko bàyyi xel. ak sa am na solo comme ni ko oustaz waxee rek képp koo xamante ni yaa ngi yëngu ci mbiru fajum cosaan ak maaman kon na nga bàyyi xel bu baax ci kàddu yi nga xamante ni oustaz yëkkati na ko nit ki bu mu dugg ci lu mu mënul ne mën naa ko te fekk mënoo ko waaye itam nit ki alalu àdd bu ko jaral mu def loo xamante ni neexul suñu borom waaye itam boo nga ci war a am ay daan ëllëg oustaz pourtant faj bi ñuy wax ni maaman yi am nañ ci part mais nga yaakaar tamit askan bi amuñ ci wàll. waaw askan wi wala bi ñu ci am mooy ñoom dañuy yaakaar dong te kenn ku ne la nga bëgg nga xam comme li ma la wax. mais oustaz yaakaar pour man tey boo amee yaakaar ci nit jàpp ne mën na. booy dem nga yaakaar doo yóbbu lu baax maanaam tey nga xool nu mu la booleeg sa borom kër. ngeen nekk benn ak seen famille kër gi nekk jàmm. nga waaye ay ne fa liggéey naa ba mu takk beneen jabar ak te dina wax takkal quatre femmes. waaw léegi ñu naan ko takkal benn jabar yem ci man kese te boo demoon sax ki koy def doo ko baax. kooka dañ koo tiitloo. ndax man jàpp naa ne jigéen gu baax. waaw gu baax dëgg. du dem ci maaman. naan ko defal ma. ndax sama borom kër yem ci man kese. déedéet. ndax sama borom kër lu ma ko xam ne waaw jigéen gu baax. su baax mukk du xel du xalaat. léegi nag du jigéen. du diine léegi nag pour wax ji gën a am ubbeeku. du jigéen ñi kese. góor ñi tamit am nañ ci part de responsable parce que jamono bi moo toll foofu. gis nga nit ci mbedd mi. mu xëy di la romb yor saagam di liggéeyi. nga xëy benn jour gis ko ci mbedd mu sol yére yu doy war. ñu ne kii lu ko daal ñu ne daa tàggoo xelam.
mu nekk loo xamante ni suñu borom dina ci am wàll mais des fois day am yoo xamante ni ñun askan bi ñoo koy jëflante suñu biir du ma taay di ko wax nañuy moytu di jël lu ñaaw di ko teg ci suñu moroomu julli suñu morom parce que àdduna dara xaju fi te àdduna yàggul fi ñu naan fi ñuy nodde di leqaam ba bay kàbbar fu diggante bu wax dëgg yàlla dara xaju fi kon nañuy rafetaalal diggante bi te yéenante jàmm texatal ma loolu wala nga texatal ko mbokki internet yi wax nga lu am solo rek fi ñuy nodde bay leqaam bay kàbbar waaw mooy c'est-à-dire que fi ñuy juddoo ba ñuy denciwaat diggante boobu noonu dara xaju fi wax dëgg yàlla diggante boobu war nañ ko mën rafet parce que boo juddoo buñ lay tudd dañuy noddu liqaam boo faatoo dañuy kàbbar denc la kon yaakaar naa diggante boobu dara xaju fi kon nañuy rafetal mbir mi te xam ne lu dul àdduna lu dul jaamu yàlla dara gënu ko moo fi nekk te moom moo ñuy amal njariñ fii moo ñu amal njariñ fa la donte ne nag àdduna bi gars yi tomp nañ koom bi lool ba léegi sunu ngor li dañ koo jaay ci xaalis ndax wax naa ko ci benn émission keroog gars yi léegi jaamootuñu yàlla mais xaalis la ñuy jaamu nañ ko amee baax na dañ naan tous les moyens sont bons l'essentiel nañu am xaalis réussir parce que jàpp nañu réussir mu ngi ci am xaalis te loolu la réew mi gëm ba boo amul xaalis kenn du la nawloo mais kenn du la teg fenn tamit boo ko xoolee ci famille lay déparé tey jii famille boo fi nekkee gën a pauvre yaakaar naa même boo nekkee chef de famille ba sax dañ lay xaw a négliger ci côté yu bëree bëri parce que loolu moom la nit ñi gëm mu nekk lu ñàkk solo loo xamante ni amul njariñ li am solo mooy ëpp diina nit ki ëpp taalibe nit ki ëpp na yar nit ñi mais nit dàq jaamu yàlla nit ñi dafa am ñeenti quartier yu nekk Ndakaaru képp kuy jullit dangaa war a jël quartier yooyu imposé ko sa biir jëmm ji bokk na ci maire muus waaw maire ànd ak sa xel waaw bokk na ci xaar yàlla lu yàlla di baax na waaw bokk na ci gore waaw gore nit day gore ba dee moo gën ñàkk jom ba dee wax naa leen ko lu ma taay ko bokk na ci ngor waaw ngor oustaz ku dégg la macha allah yàlla yokk xam-xam bi nit la koo xamante ni heure bu ñëwee indil lu doy waar ñi nga xamante ni ñoo ñuy suivre fii ci Baol Média FM ma leen koy wax saa su nekk fii lay amee ci Baol Média lépp loo xamante ni bëgg nga ko ci actualité da nga ñu fiy xaar waaye itam lépp looy séentu ci diine macha allah bu ñu dikkee oustaz matale ko ba mat sëkk ndax dañuy wax ci diine ji mais aussi diine ak jamono la ñu wax jamono ji fi mu toll foofu la ñuy waxtaanee ak askan wi pour askan wi mën a comprendre dëgg diine ji ni muy doxee oustaz dañuy continuer ba léegi nii waaye bala ñuy continuer ñu joxewaat suñu numéro bi nga xamante ni képp koo xamante ni nga bëgg a participer ci émission bi ci nga war a jaar muy 88 628 19 05 wala 33 896 14 64 wala nga war 77 177 43 70 pour nga mën a woote yaa xam na ngay laaj wala nga joxe sa contribution ci émission yi oustaz ñu continuer ba léegi ci suñu émission ñuy ñëw ci dernier point yi parce que ñu ngi ci 5e point te yaakaar naa moo nekk presque dernier point bi muy àqi dëkkandoo ci jamono bi ñu toll nii oustaz àqi dëkkandoo ndax léegi nii rek yaa ngi wax naan yóbbu ndogu yi am nañ ko mën a defee ak yooyu am na àq ak yooyu yaa fi dikk rek man dikku fi àqi dëkkandoo oustaz ci jamono bi ñu toll nii surtout weeru koor nga xam ne nit ñi bu ñu xasee sonn kenn bëggut kenn ku leen déranger sëñ Fallou li nga doon wax lépp day mel ne nag yaa ngi toll ci wàllum taxañ maanaam dajale ko takk ko ndeysaan man ko jëriñoo oustaz moo dégg waaw li ñu doon wax lépp ci gannaaw mi ngi mel ni foofu lañu toll jamono bi ndax boo ne àq dëkkandoo dugg nga ci li Omar Sall doon wax boo ne àq dëkkandoo dugg nga ci li ci internet bi waaw surtout waaw ndax da nga nekk fii ngeen bokk nekk ci internet bi te du ngeen gisante waaye ay dëkkandoo ngeen ndax yéen bokk dëkk ci internet bi dugg nga ci naveli gi dugg nga fu bëri daal dafa mel daal comme ni ma la ko waxee rek dañ doon dajale léegi nag yaa ngi toll ci war a takk jël ko sëpp ko jariñoo ko muy àqi dëkkandoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dadaa dénkaane àqi dëkkandoo bañ jàppane nit ki su faatoo sama technicien xool ko ba xam ba nga xam ne su faatoo moom day jàppane da ko war a dond waaw bu nit ki faatoo day jàppane dëkkandoom bii war na koo dond ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu daa dénkaane àqi dëkkandoo mu dem ba wax nañ ne am na benn koo xam ne ab noonam la woon noonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko noonoon ba Yonent bi xam ko moom itam moo xam ne noonoon na ko yemul ci noonoon yi waaye da daa jël mbalit ma mi balee ci këram di ko yóbbu ci këru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci pegg këram maanaam fi mu taqaloog moom di ko fa sotti di ko fa jàll maanaam moom waaw bu balee ba pare bañ gum bañ Yonent bi moo tax balee ba pare day jël mbalit mi dem tuur ko ci buntu kër Yonent bi waaw est-ce que di ko fa yóbbu ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ko xam ni itam kii moo koy def moom itam moo xam ne Yonent bi xam na ko waaye jàpp na dana ci am ndam
yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëkkandoo koo xam ne fonk na ko moo tax tout le temps saa yu ko defee saa yu ñuy dana xool ndax def na ko wala defu ko. ba am bis mu toog ñetti fan gisu ko. mu laaj ko maanaam defu ko daal. waaw kooka ki daa indi mbalin mi di ko fa tuur anditu ko. yonent bi sallallahu alayhi wasallam laajte ne waa ana ki daa def jëf ji waxut jëf ji bon. ndax moom day jàpp ne comme kooka xamul rek. jëf la ko jàppee moom. waa ana ki daa def jëf ji ci nettali am ñu ne ki daa def jëf ji bon mu ne ki daa def jëf ji. ñu ne ko yaaram kooku de dafa mel ne dafa xaw a wéradi bañ ko waxee loolu day ñooñu dañuy jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ciy sant ndax jëf jëm daa def te ñoom ñu jàppee ko jëf ji bon. yéen tamit ne kooku fu mu dëkk ñu ne ko yaa Rasulullah kooku di yéen a jëloo kër fiir la dëkk waaye kooku dafa feebar yaa Rasulullah kooku jëru seete kooku dafa feebar kooku danaa def lu bon ba xëy feebar kay kooku koy buñ ko ba fekkoon ne jamono ji la dañ naan nañ ko ñaanal yàlla mu faatu bu la yow di nga seeti waaw yow oustaz nag nga sopp nag ab yonent baax na rek acca waa doxalal ba bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem seeti ko ba maa ngi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg nuyoo mu fay ko dafa tiit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dem dugg ci kër ga ba mu àggee nuyoo ba mu nuyoo koo fay ko waaye dafa daal di tiir yaakaar ne leneen la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mbaa jàmm mu ne teg mu ne ko mbaa jàmm mu ne ko jàmm rek dangaa xaw a wéradi mu ne ko waaw mu ne ko yaa rasulillahi yow man may sab noonu su ma feebaree loo may seetsee mu ne ko man maay ki yàlla yónni te damaa war a fonk ak dëkkandoo ba damay jàpp ne ku feebar ku ne damaa war a sol sama daal seet si la xam ci li nga ne mu daal di wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna sayyidina muhammad daal di tuub dugg ci lislaam bi
waaw ndax kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkoon daa noonu ak moom kooku dana dugg ci lislaam ji te benn bakkan nga tuubal ko rek la ci nekk ci tuyaaba kenn xamu nu toll kon foofu itam war nañ faa roye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni nit kat bu la noonoo itam bu mu tax nga noonoo ko lislaam da lay wax ne yaa doomu aadama wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ne nit ki su ngeen meroo ngeen tëngoo ñetti fan wala yées bi la ku ci faatu sawar la jëm man am na ko ma noonu oustaz waaw dama ñetti at de kooku soo àggee jox ko loxo ne ko baal ma xam kooku est-ce que naa ko gisal sore nañ de lijjanti numéro nga woo ko téléphone su fekkee dundu maa war a njëkk baalu waaw sax bu ma tooñee nag moo xam nga tooñ ko wala mu tooñ la léegi moo la tooñ waaw baalu ko àq yaa ko tooñ baalu ko àq boo ko defee aw mero aw tongo ba ñamati seen diggante te yaa ba commencé doxal foofu judduwaat diine kon métti na de diine daan ya ma buñ la tooñee sax da ngay wër di baalu àq Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nit ki buñ ko tooñee nañ ko jàppale bu tooñee te nañ ko jàppale ñu ne ko yaa Rasulullah ci nag mu ne bu tooñee nañ ko wan ne ko yaa tooñ suñ ko tooñee nañ ko wan ne ko yow lañ tooñ léegi nit ki bu fekkee da ngaa bëgg lijjanti ak tooñ bu lijjanti da nga bëgg boole ay nit bu lijjanti kii tooñ waaye fexeel ba baalu àq ba pare ba jàmm doxal seen diggante su boobaa kenn ku ci ne si ñoom ñaar xam na ka tooñ waaye nag jàmm dana doxal seen diggante àq dëkkandoo ba tey ci lañ nekk léegi oustaz ci jamono bi ñu toll nii léegi comme ni ko nit ñi defee rek ci àq dëkkandoo maanaam da ngay dëkk ci benn étage la nga koo xamante ni fi mu dëkk du étage nga tiim ko ci kaw ma dégg des fois ñu naan taxaw tiim nit ci kër maanaam bokkul àq dëkkandoo maanaam loolu àq dëkkandoo déedéet bokku ci àq dëkkandoo la alal loo am alal bala ngaa yëkkati sa étage war ngaa ñëw ci ka nga dëkkal nga ne ko man kat damaa bëggoon a yëkkati ab étage ngir àq joo xam ne suñu borom subhanahu wa taala boole nekk nga war ko matal door a yëkkati soo yëkkati tam lu tax ñu wax la loola mooy bu fekkee ne moom aw miskin la wanagam ya nekkut wanagu seng muy sangu say xale di yëg ci kaw tiimi ko loolu lu war ma léegi bu fekkee ne moom dafa nekkoon miskin jar na nga yëg tabaxal ko fa wanag yoo xam ne nii ak njabootam danañ man di ci dugg di sangu waaye bu fekkee sa njaboot dañuy yëg ci kaw étage bi di tiim kër gi di xam la ñuy dundee di ko ñaawal yooyu yëpp la lislaam di bañ ak jooju lay bañ moo tax mu ne bu ngeen dëkkee sax yow bala ngaa yëkkati ab étage na nga ko yëgal dara tax mu defar aw nekkinam am na si ñoo xam ne nii dañuy yëg ba ci kaw di tuur am ndox buñ ko tuur duñ xool fañ koy tuur waaye fañ koy jëlee sax mën na nekk këru jàmbur mën na sax ñu tuur ko foo xam ne nii ay yére yu fóotoon la ba weer ko wala nga tuur ko ci mbedd mi wala nga tuur ko ci mbedd mi lu ne ci mën a am loolu bëri na de tuur ndox mi ci mbedd mi nit ñi di jaar soo wax ñu la mbeddam buur la waaw te xamuñu ne buur xanaa xamuñu ne ñoom ñoo ñu di wax ñooy buur waaw man pourquoi pas sénégalais xamuñu ne ñoom ñooy buur bu ñuy wax buur des fois di day def dara ci mbedd bi nga wax ko lii nag mu ne mbedd buur la te pourtant moom buur gi ñuy wax moom la di Sénégal kan lañ jàppee buur fi mu toll nii Macky Sall waaw danaa la wax loo xam ne du ñàkk ne da nga gis ñu dagg ko partagé ko Macky Sall est-ce que xam nga ne yow sa mbindaan la waaw parce que man la war a waaye nag oustaz wala sama mbindaan la waaye defut li mu war a def su ko doon def lay nekk sama mbindaan mais instant bi buur la de non sa mbindaan la mu def ko wala mu ñàkk koy def sa mbindaan la defut rôle am mbindaan mu defut rôle am waaw le président mbindaan mu defut rôle am la waxuma ko nag oustaz ko sa mbindaan la oustaz moo ne président Macky Sall sama mbindaan la parce que dañ koo jël muy ñuy liggéeyal waaw ñu koy fay par weer point kooku sa mbindaan la voilà léegi nit ñi dañoo wax naan mbeddam buur la jàpp ne buur moo fa war a ñëw di ko seetu kan mooy buur ñoom ñooy buur ndax dañoo am ku leen di liggéeyal waaw xamuñu ne ñoom ñu ko fi tuur ñooy buur de ñoom ñooy buur man loolu moom metti nag man moom tuur ndox bi ñuy tuur si mbedd yi ak ma déranger oustaz dangaa war a gas genn kàmb goo xam ne nii boo ñëwee dafa war di sotti ndox ma ba par takk fa benn sagar bu xonq nga xam ne ku ko jub xam ne lii dansé la oustaz daa mel ne àq dëkkandoo daa yaatu nag lool dem na ba koor gi ñu ne boo su ma wooree te yow wooroo wala taal fii cin culul lekk la nga togg yëpp di ma déranger nga noppi dem lekk mayoo ma ci sax àq dëkkandoo koy dafa yaatu am na koo xam ne nii tey day waree ne maa am doole maa am man surtout puukare bi événement day ñëw nga jënd sa ngandam xar ponkal kay ne dama ci Tabaski wala dama ci Korité la nga nit mu jënd benn bëy bu ndaw doo ko dugal ci kër gi sax da nga koy yow ci mbedd mi di wanewu waaw booy naan saa papa jënd sa xar bu ponkale loolu lañ bëgg loolu àq la kay àq ju rëy ju nag àq li gën a métti mooy da nga koy rey doo leen ci may sax ñoom billaay
denc sa frigo di lekk rek. sa réew mi doy waar na. réew mi dafa jax dañuy dëkk maag yow nga yor bët bu set nga mën a dépassé 10 000 bët bu set ma mën a dépassé 500 te 500 boobu dama koy lijjanti doo ma lijjanti sax da ngay dem xool kay dépassé 10 000 comme yow nga yëkkati di ko dolli. te nga bàyyi ku néew doole lool sa pegg. loolu ci àq la bokk. àq dëkkandoo dafa yaatu dem na ba ki nga bokkal société soo xëyee di ko gis ci barab bi boo xëyee sax yow xëy si nga gisoo la jënti ko laaj ko ba xam ci lan la ne. ndax dafa wàcc di dem ramas am téye ko wala dañoo ñëw def accident wala lu ne ci maanaam àq dëkkandoo boo koy lijjanti rek day tax nit ki mën ngeen dem ba mel ni ku bokk ndey ak baay. xoolal doomu daara soo bokk ni daara ba jógee fa day mel ni moom ngay gën a bëgg sax ci ki nga bokkal ndey ak baay. waaw ndax lan moo ko waral nekkin wu yàgg ba kenn ku ci ne jàpp ne mooy morom ja. jëflante gi mooy xaamalaat jëflante yu rafet yoo xam ne day nekk ci seen diggante. ba yow nit ki sax bu feebaroon tey man am naa benn maam boo xam ne waxuma ko ngir ndam waaye dama koy wax ngir sant. ngir ab soññ la ci man. daa yor dépasse suba soxnaa ma ngi fii Tuubaa moom jiitu ji na yàlla na ko yàlla yërëm. daa yor dépasse suba de. am ku ñëw ne ko maam diw sàngam man de sama yaay moo yónni nee na lu mu too gaañ la bëgg. seet du wax soxna sa dara de day dem jël ba pare jox ko door a dem wax soxna sa ne ko li fa nekkoon kat joxe naa ko te dépasse suba la de. li ñuy wax njëlal suba xam nga tax gi dépasse lañ xam bu dee àll ba ñoom njël lañ xam saako ceeb ba la ca des nga yëkkati ko joxe ko. wala dugub ja la nga waroon a soq toggee ko reer wal ko nga yëkkati ko joxe ko waaye suñu borom da koy suturaal balaa suba xéwal day ñëwaat. wallaay suñu borom waaw ay mbiram noonu la. ay mbiram noonu la day wax ne dee leen joxe li fii ak lii xoolal doomu aadama fi ñu doon dañuy wax ne loxo boo ko yëkkati yónni ko fii. day dem waaye boo ko yónnee fii du dem. fii dafa jege fii dafa ko jege moo tax da koy xeeb fii sori na jàpp ne ak demam mooy nguuram. suñu borom ne li nekk fii wàccut ñëw fii li ne fii wàcc ñëw fii li ne fii dem du ma wàcc li ne fii maanaam ku la gën a joxe moo la gën a am Sëñ Muntaxa xool li mu financé. waaw te boobu budget bu ñëwaat nga ne moom mos a financé. nga ne mos a financé. ndeysaan xoolal ko mel ne Cheikh Béthio yàlla ko yàlla yërëm màggal gi li mu dee ci financé te taxu ko ñàkk. ndeysaan ak ñeneen. bari na kay. xoolal yow bu màggal gi ñëwee. la nga ciy góorgóorlu la nga ciy def xoolal koor gi ñu nekk rek la nga ciy financé ak ñu ngi ciy dimbale te léegi la nga dimbale koo xam ne yaa moo la tane. billaay am na de. waaw léegi nga dimbale koo xam ne moo la tane te day jàpp ne yow yaa ko tane te moom lijjanti lu yaa ko lijjanti. loolu lépp dafa bokk ci àqu dëkkandoo nañuy dimbalante bu fekkee ne dañoo dem ba dëkkandoo bi booy lijjanti ak xam jooju mu yaakaar yow leneen la. su boobaa da ngay maanu day daal di taxaw. parce que oustaz dafa mel ni. maanaam mbirum àq dëkkandoo nit ñi dañ ko bàyyiwul xel te mu nekk benn bàkkaar bu am bàkkaar yoo xamante àq yoo xamante ni yu sew la. yu gars yi du bàyyi xel te dafa am solo nit ñi di bàyyi xel àqu dëkkandoo. parce que da nga ci bàyyi xel lu bëri nit day nekk ci biir këram sax maanaam jàpp ne ñëpp a ngi am jàmm. fekk kër gi mu làngal y a des gens yoo xamante ni ndeysaan dañoo feebar. ba mënuñu am na ko feebar ba mënut a wax sax. am problème ñoom ñu nekk seen kër di jubilé di def lu nekk di perturbé comme si xamuñu. di def cant ci buntu kër très bien comme si xamuñu dëgg-dëgg àq dëkkandoo maanaam réellement lan moo koy indi ak lan moo ko waral ak yan conséquences lañ ci mën a amee ak yooyu dafa mel ni dañoo fàtte ne dëgg-dëgg àq dëkkandoo am na quoi. ku nekk daal day doxee sañ naa sama kër laa nekk sañ naa fi wax lii sañ naa fee def lii buntu kër bi kenn moomu ko sañ naa fee def lii sañ naa fee wax dafa mel ni loolu la nit ñi di doxee léegi daal ci àdduna bi. ci Sénégal. àq dëkkandoo ku ko xam dëgg-dëgg doo ko doy dal. xam li ko Yonent sallallahu alayhi wasallam santaane gis nga nit ki da ngay togg ay xéewal sax lekk ba desal. yow dem di tuuri te ki den yow mi ngi xiif. xoolal loolu amul lum dogo. xool loolu surtout. day feebar ba malade bi tëdd ci këram amul lum ko fajee yow yaa ngay génn di may ay karkat di dem ci ay tànn bàkkaar. xool loolu rek. xam nga tànn bàkkaar. tànn bàkkaar. waaw. mooy loolu booy di wax. waaw naan tànn biir maanaam tànn biir tànn bàkkaar la. moo ngi ko tuddee ko. wala ko tuddee. fecc la dafa neex de. waaw tànn bàkkaar. neex na nag de moom. gis nga àqi dëkkandoo bu ñu koy wax dañuy dem ba la xewul Louga. Louga lan moo fa xewoon. day dugg ci àqi dëkkandoo nit ki toll ci am doom dem hôpital. soxna ñu koy doy dal ba mu faatu loolu day bokk ci àqi dëkkandoo. ndax moom ci dëkk bi la dëkk yow nga nekk ci hôpital bi. kooko feebar
feebar mooy dafa tollu ci diggante nga xam ne lan la wax mucc na wala muccut su amee doom ñu ne mucc na su amul doom dañu ne muccut kay faatu na kooku ñëw nga koy doyal loolu lépp dafa bokk ci àqi dëkkandoo Oustaz kon dañ koy tëj ci àqi dëkkandoo ba beneen yoon waaw ba lay loolu Oustaz dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom nga indi mu yóbbulu bés bi comme ni nga koy waxee tamit di saako ci internet yi képp koo xamante ni am na loo soxla ci sa maanaam wér-gu-yaram wala ci sa maanaam ay ubbeeku